أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سدد لساني نوير جناني صفي أماني وزد برائي بارك إمام شيخ إبراهيم فال السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki safoo saa su ne di topp seen télévision Lamp Fall rawatina seen émission bi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall di jotaay ko Jazboul Mouride ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax nuyoo beeg ziar bi di ko tàmbalee si Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér waaye di ziar bu baax a baax Serigne Cheikh Fall jëmb mi maam Cheikh Ibrahima Fall di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér waaye di beral nuyoo ak ziar Serigne Cheikh Ngunda Fall mi sunu yaakaar àdduna ak alaaxira di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér tey kàttanal ko ba li mu bëgg a liggéeyal maamam mu defee ko nu koy njortam te ànd ak mbokki taalibe yi di ziaraat bu baax a baax nag mboolem mbokki julliti ak mbokki taalibe yi rawatina sunu kilifa yu tedd yi nga xamante ni ñoo nekk si daayira Jazboul Mouride di daayira bi nga xamante ni moo dajale njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi ñu leen tuddee ay sët ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ziar bi tàmbalee ko si kii sunu borom teg si bopp kuréel gi di Serigne Modou Fall moom Serigne Amdi Yacine moom Cheikh Serif Hassan Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall di ko ñaanal sunu borom kattanal ko ba lim bëggeel liggéeyal maamam moom ak mbokki taalibe yi ñu mën ko ànd niñ ko bëggee seen barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall waaye di ziar bu baax a baax Serigne Cheikh Fall Khady Gueye Serigne Bassirou Fall moom Serigne Cheikh Fall Khady Gueye moom Serigne Wonu Saa Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ni sunu borom dogal na ni tey moo teewal mboolem mbokk yi nga xamante ñoo nekk si daayira Jazboul Mouride ñu miin ko lool moom it si xam-xam bu rafet bi macha allah ak liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall fas yéene kon ànd ak ñoom ci waxtaanee tolluwaayu yoon wi waaye te liggéey bu rëy bi nga xam ne ñu ngi koy def rawatina maam Cheikh Ibrahima Fall ak wàllu ku ndaara dinañ si waxtaan incha allah léegi si kanam. di beral nuyoo ak ziar Serigne Mamour Ndaw Baye Fall di sunu jëwriñ di ko jox wàccuwaayam di ko ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla di ko ñaanal sunu borom gën ko kattanal ba yéene bi mu am si liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam moom guddeem bëccëgam gontoom tàkkusaanam waxtoom yëpp maam Cheikh Ibrahima Fall képp la kon na ko maam Cheikh Ibrahima Fall teg loxo si barkeb maam Cheikh Ndaw di ko ziar bu baax a baax kon sëñ Mamour kàddu gaa ngoog ñu ziar la nga nuyoog mbokk yi taalibe yi. jërëjëf sëñ Aline Badara Ndim auzu billahi min sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin bismillahi rahmaani rahim wa anzirana xaaxa wa rasaaya wa jinna wa seytaani wal balaaya maa balaayi wa maa amraadi wa biridatan xaadu lii amraadi asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi ñuy topp fii ci seen télévision Lamp Fall ci talaata di jot ñu ciy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall mu jotaayu Jazboul Mouride ñoo ngi leen nuyu baax te di leen ziar di ci jël ci nuyoo yi ak ziar yëpp sunu yaakaar Serigne Mountakha Bachirou di ñaan sunu borom doole ko fa yàggal baax te wéral ko ñoo ngi sàkku ci murid yëpp ñu ñaanal ko ba naal yim naal ngir liggéeyal ko Sëñ Tuubaa lépp yàlla na sotte fi loxoom ba mu sumb yeneen tañ ànd ko ak moom waaye ñi ngi ziar bu baax a baax Serigne Cheikh Jëmm Fall mi fi wutu tey maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaan yàlla sunu borom doole ko fa yàggal baax te wéral ko ba yéeneem ak pas-pasam ci liggéeyal maamam yàlla na ko yàlla kàttanal ba mu jëf ko waaye di ziar baax mboolem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp ñoo ngi leen di ziar baax mboolem di ziar mboolem seexi Serigne Touba yëpp tam di ñaan yàlla dañuy topp ci liggéeyal Serigne Touba yàlla nañ ci daje ngërëm ak tawfeexam ñoo ngi ziar baax waa daayira Jazboul Mouride nga xam ne jotaay bi tey sabab si seen jëmm yu tedd yooyu la nga xam ne seen pas-pas ak seen yéene mooy saa su ne taxaw seen liggéey maam bi mu fi bàyyi te mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina xam ngeen ne daara ju mag jooju nga xam ne jamono yëpp ñi ngi ci sama borom dogal sëñ Cheikh Jëmm Fall mi fi wutu Cheikh Fall jox leen ko ñu ne ci di ci yëngu guddeeg ba ca suba ngoon ngir bëgg rek mu mat ba ñu tàmbali njàng mi foofu lépp rek dëppoog ni ko Serigne Touba indee waaye tamit li nga xam ni tam moom la fi maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi mu di ak taalibe di wax ne di ziar bu baax a baax itam mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi teew te muy fédération yi nga xam ne tudd nga ko léegi sax mu ñu bàyyi ko Thiès ñu bàyyi ko Mbora ak ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko fii ci Dakar ñëpp ñëw fi ñoom itam seen pas-pas ak seen yéene mooy gunge daayira Jazboul Mouride ci liggéey bu tedd bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall
waaye loolu itam day wane ne ñoom mënuñoo ñàkk Cheikh Ibrahima Fall ndax xam nañ ne mooy seen buntu ci yoon wi te maam Cheikh Ibrahima Fall dafa waxoon ne yoonu sëñ Bamba yi maay royukaay bi Cheikh Ibrahima nee na ku ma jéggi wees nga digg te ko agsiwul maa ngi loolu nag mooy seen sababu lëkkaloog daayira Jazbul Murid ngir ànd liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall waaye di ziar baax Serigne Bassirou Fall mi fi teew moom Serigne Cheikh Fall Khadigay moom sëñ Mourou Moussa Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall teew ci jotaay bi tey di jàmbaar ci biir daayira bi di ci taxawaay bu am solo lu bëri loo xam ne tey ñi ngi ko war a def ci biir daara ji wala foo xam war nañ faa yable lu ci ëpp tey moom mi dafa jëwriñ Serigne Modou Fall moom sëñ Amdi Yacine yabal ak mboolem daayira seeti maam Cheikh Ibrahima Fall di ziar baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk section fii ci Dakar tàmbalee ko ci Serigne Bassirou Fall moom sëñ Talla Yacine waaye soxna Nabou moom sëñ Abdourahim Fall ñoom ñëpp di leen ziar baax a baax di ziar mbokki taalibe sëñ Aline Badara di la ziarewaat bu baax a baax ci jotaay bi jaajëf sëñ Mamour jaajëf kon jox kàddu gi sëñ bi asalaamaaleykum sëñ Bass ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la dalal jàmm si plateau bu Lamp Fall asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi nuyu mbokk taalibe yëpp di jël sunu nuyoo di ko teg si loxol sëriñ Modou Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu daayira bi mu tegal ñu ko si loxol sëriñ Cheikh Jëmb Fall mu tegal ñu ko sëñ Mountakha Mbacké di ñaan njabootuk sëriñ Touba gépp yàlla bàyyi leen fi ba li ñu naalal seen maam nga àggale ko ni ñu ko bëggee amiin ba mu lawaale ci njabootuk Cheikh Ibrahima Fall gépp fukki këri Cheikh Ibrahima ak benn ñi ngi siyaare ñëpp bawuñu kenn bawuñu fenn kuy aju si kër Cheikh Ibrahima rek wala kër Serigne Touba ñu ngi lay siyaare di la jotal nuyoo daayira Jazbul Murid Serigne Aliou su ma nuyoo nag damay daal di jëmali daanaka si li waral liggéey bi di siyaare bu baax wax ji li may njëkke mooy Serigne Mamoun ak Serigne Aliou Badara Ndim ñi ma toogal tey mais xamal ñi may seetaan ñëpp nii fii ñu nekk ñun ñoo leen fi teg waa kër Cheikh Ibrahima Fall lu ñu fi def loo xam ni lu baax la ñoom lañ koy gërëm waaye lu ñu fi def luy ab safaan ñun ñu leen fi yebal ñoo koy gàddu kon lu leen waay wax wala nga def leen ko na nga xam ne ñun nga ko def loolu nag soo ko déggee am dafa am lu ko waral ndax damaa dégg benn site internet boo xam bu ñuy wax CCBE bu nekk yaakaar naa Mbàkke muy nit ñoo xam ni damay wax ni day mel ne saytaane dafa ne seen biir ndax lii suñ borom dañuy fitna mi ngi nelaw te ki koy yee yàlla rëbb na ko bii nag mooy seen ñaareel wax bu mu dégg ndax bi sëriñ Seydi Mokhtar jógee yàlla na ko yàlla yërëm te dool ay leeram te taas ñu si barkeem dégg naa leen ñu wax joo xam ni ñu siiwal wax joo xam ni kenn bëggu ko woon a dégg kon kuy siiwal wax ju mel noonu rek saytaane nga bëgg a merloo nit ñi ma déggaat jeneen waxu démb joo xam ni yaakaar naa sëriñ Mamoun moo invité woon fi ñuy wax jataayu murit te ñooñu la ma dégg ñu wax ko lenn lu ca ay néew ca ndax waxi sëñ Moussa Ka laa dégg ñu wax ko wala waxi sëñ Mbaye Jaxate wala waxi sëñ Touba ay bayti xasaay lañu kon ñoom ku leen di waxal mel na ni ragalloo nit ñi wala weddiloo nit ñi sëriñ Touba moom nga bëgg a def waaye loolu nag ñi nga xamal ni ñëpp ni ñoom lañ wax lu wér la loo xam fu dëgg la tegu koo xam ne yaa koy contrôler yow yaa nekkul ci lu ñu xamul waaye ñoom lañ nekk ñoom xam nañ ko lañ doon wax ndax waxi sëñ Moussa Ka laa fa dégg waxi sëñ Mbaye Jaxate waxi sëriñ Touba kon ku leen weddi sëriñ Touba nga weddi ñooñu nag ñu ngi leen di xamal ni bu fekkee dañoo bëgg waxtaan wala ñu bëgg a siiw wala ñu bëgg daraja nañ ko jaar feneen waaye du fii ndax ñun buñ jógee danañ taseeg ñeneen ñu dul yéen ñi ñu gis kon nañ bàyyi xel loolu baax a baax maa ngi siyaare waat ñëpp ni ma ko waxee tamit yàlla day def daanaka su ma ñëwee si émission bi damay wax ci li xew si jamono ji mu mel ni tim sëriñ su baree ba sëriñ si laay wax damay wax ni nit ñi dañ leen a def ay doomi bàjjen nga xam ne dañu leen a canaliser am fu ñu leen di yamloo wala dañu leen a jël daal bëgg leen a def kudd bu tàngee ñu ni nañ wax bu seddee ñu ni nañ noppi waruñu ndax da ngay dégg ku ne sëriñ si waruñoo politique am ko jógaat fe dégg ni sëriñ si dañoo war bu réew mi yëngoo ba yëngu ñu ne sëriñ si dañoo war a wax mu bëgg nag nga xam ne ñoom ñi ngi wax ñi ñuy waxal ñoo leen déggu te su dañuy jëfandikoo waxi sëriñ Tuubaa ndax sëriñ Tuubaa dañuy digle boo xamee ni boo diglee ñu def boo teree ñu bàyyi dangaa war a digle waaye boo demee ba nga xam boo diglee duñ def boo teree day yokk ñaawte fa noppi moo la war te foofu lañu àgg sëriñ si ñi ngi tere dañoo bawut ñi ñuy tere ñoo bawut moo waral nag ñu noppi kon loolu laa bëggoon a tàmbalee maa ngi jégalu bu baax nag di soññewaat nag bu baax a baax ci li ñu fi indi muy daayira Jazbul Murid wasalaam jërëjëf Fall jërëjëf si wax ji ak kàddu yu jotale yi yàlla nañ sunu borom may dégg ak topp ndax li am solo mooy faral di wax naan
ñun moom sëriñ bi dafa lekk suñu xol ba noppi yaakaar naa ni soppi nu wala jëm ñoo dugal si lu dul noonu wala jëm ñoo maanaam dévier si ligne bii ñu nekk xam naa ni tey xala sonn rek waaye li fekk ruu gi moom mu ngi koy maye yaakaar naa ne liggéey Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima si la ñuy sax dàkk te yaakaar naa ne amul ku ko mën ndokk nag ba ngeen dañu saa suñu gëstoo gis leen alhamdulilahi rabbil alamin ñu ci jublu daal mooy jéem a barkeelu si Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne amuñ ñu dul ñoom keneen nag ku bëgg a yemale Serigne Touba ak ñëpp moom kooku ñun duñ la dandalul sax seetaan Sëñ Tuubaa yemul ak ku yàlla bind loolu moom dañoo bëgg nu xam ko kon nag suñu borom moo ko jagleel bu fekkente ni dañuy bañ ñu wax leen ni Serigne Touba bëgg kaa yemaleeg lépp ñëpp it xam naa ne dañuy xala sonn rek waaw ndax moo fi def ku lu kenn deful ku def lu kenn deful maanaam ñu teg la fu ñu tegul kenn loolu suñu borom moo ko dogal di la si santaat bu baax a baax si wax yu am solo yooyu Fall tax ngeen ñoo ñemeloo suñu xel it gën naa dal bu baax a baax waaw tey loolu rek mooy seen liggéey saa su ne sëñ Mamour moo waral sax ñoom ba xeñtu seen maam jéem a topp si tànkuk seen maam ju tedd ja moo waral liggéey bu rëy bii nga xamante ni ku dem Baye Fall ga fële nga xamante ni mooy Touba Jannatul Mahwa ci Umul Xuraa da nga gis liggéey bu rëy boo xamante ni samp nañ ko fa di daara internat boo xamante ni daaray maam Cheikh Ibrahima Fall ngir jàngale fa alquranul karim tarbiye fa gone yi jàngal leen fa bépp xeeti xam-xam waaye téere xam-xam lépp bépp téere bu ñuy jàngi feneen rek Serigne Touba Khadim Rasoul teg na ko sunu wet loolee lépp incha allah daara ji fas yéene cee yëngu ay jamono doon ngeen gis sax lu mel ni plan 3D bi di leeral daara jooj nan lay defee sëñ Mamour nga baal ma laataa ñoo duggaat si waxtaan wi ñu ànd ak waa régie teewlu plan 3D boobee ngeen a mën a fàttali liggéey bu rëy boobu nga xamante ni surtout maam Cheikh Ibrahima Fall yi sumb nañ ko fële ca Touba Jannatul Mahwa bu ko defee mën a dugg nag incha allah ci leeral yi ba mu gën a leer si mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi li ngeen di gis ci image yi di nataaluk daara yi maam Cheikh Ibrahima Fall bi daayira Jazbul Murid dajale setaatu maam Cheikh Ibrahima Fall yi kon di amal foofu la ca Touba Jannatul Mahwa ni ngeen ko gisee kon muy daara ju mucc ayib boo xamante ni liñ si jublu mooy dajale fi lu toll si 700 ndongo góor ak jigéen jàngal leen alquranul karim ak lépp lu jëm seen wàllub diine. daara jooju kon ca Touba Jannatul Mahwa lañ koy amalee ñu gën ko xam si Baye Fall ga mu doon daara yoo xamante ni dina am ay appartement ngir góor ak jigéen yoo xamante ni kon mooy doon seenu dalluwaay waaye dina am si ay mbaar yu mucc ayib yu dëppoo ak jamono yoo xamante ni ni ngeen koy gisee kon si image yi yooyu lépp mbaar ngir nag kon xale yi nga xamante ni ñoo fay jàngee waaye nag xam ngeen ni lépp day dëppoo ak diine tax mu doon mbaarub soxna yi ak mbaarub xale yu góor yi nga xamante ni du mën a bokk. bâtiment bi ngeen di gis mooy bâtiment bi ñu kon waajalal kii nga xamante ni wala équipe bi nga xëy ni ñoom ñooy jàngal ndongo yi di nag bâtiment boo xamante ni kon dina am ay dalluwaay yëpp sëriñu daara yi amit kon lu jëm si wàllub bépp jumtuwaay bu ñuy soxla ngir seen kon dalluwaay yooyu mën a am si anam bu mucc ayib bâtiment yi ngeen di gis it kon poste de santé la ak poste de sécurité. suñ ko waxee nag mooy barab bi nga xamante ni fa la ñuy fajee dongo yi ak barab bi nga xamante ni rek ki ñuy dénk lépp lu jëm si kaaraangeeg daara ji moom si barab boobu kon mooy doon ab dalluwaayam. kon di doon daara joo xamante ni guddaay bi dina toll si téeméeri mètre yaatuwaay bi toll si juróom-ñaar fukki mètre. ñu koy def ci barab boo xamante ni barab bu dal la bu bëriwul benn coow waaye it barab la boo xamante ni
dongo yi dinañ fa mën a nekk te dara du fëkk seenu ko xel lu dul seen xel nekk ci liñ leen di jàngal. te nag barab la boo xamee ni it ci ñaari pàcc lañ ko fas yéene def de nag am na ci barab bu ñu jagleel soxna yi war a jël lu toll ci 200 dongo yu jigéen waaye it beneen ko barab ci biir boo xamante ni kon dina jël lu toll ci 200 dongo yu góor. dina ko kon barab boo xamante ni ngeen ko gisee lépp rek su noppee lu ëpp 200 dongo dinañ fi mën a kon jàngee seen diine alquranul karim waaye lépp loo xamante ni rek jëm na ci xamal leen seen ko diine dinañ leen ko fi jàngal. barab la boo xamante ni it kon ni ngeen ko gisee nii tëjil nañ ko képp koo xamante ni rek doomu jullit nga te bëgg kon sa njaboot mën a amal njàng bu mucc ayib. muy daaray maam Cheikh Ibrahima Fall bu ñuy def kon ca Touba jannatul mahwa fi ñu gën a xam kon ca Baye Fall ga surtout maam Cheikh Ibrahima Fall yi nekk ci daayira Jazbul Murid di ko taxaw di leen xamal ni sax kon liggéey bi door nañ ko. nii nag la war a mel bu noppee ñu ànd kon dugg ci biir ngeen koy gisee ci image yi. fas yéene nañ faa kon def ay jardin maanaam mu péex lool gis ngeen garab yi noonu ni nga xamante ni moom lañ ko fa jëmbatee ngir nag ndongo yi daal mën a nekk ci péex bu am solo. li ngeen di gis nii kon di bâtiment bi seen wet mooy kon restaurant bi ndaxte nag war naa am ñaari restaurant nag di barab yi nga xamante ni fa la ndongo yi di xewloo restaurant ngir soxna yi ndongo yi soxna yi beneen restaurant ngir ndongo yi góor yi. ñoom ñëpp nag kon ku ci nekk rek ñu mën laa taxawu ni nga xamante ni moom la waree ba sa xéwal dara du ci manqué ci waxtu wi nga ko war a defee. waaye di xamle nit waajal nañ fa ab magasin boo xamante ni lépp lu jëm ci jumtuwaay yi dongo yi di soxla fa lañ koy dajale boobu lépp magasin. daara ji ñu fas yéene koo tabax ci péex moo xamante ni rek kon dongo yi dinañ am fu ñuy mën di doxantoo lépp rek ni ngeen ko gisee noonu waaye it ñu daal di ci waajal kon ab barab boo xamante ni ab appartement boo xëy ni ñu ngi ko jagleel ki nga xamante ni moom la ñu fas yéene dénk daara ji ngir mu taxawu ko ni ngeen ko gisee ci bâtiment bi noonu kon muy appartement bu mucc ayib boo xamante ni dara manqué wul ci biir. waaye it beneen ko appartement bu ni mel ngir sëriñu dongo yi mën dafay di dalloo it taxawal nañ ko ci bâtiment yi ni ngeen ko gisee noonu waaye it niñ ko fas yéenee liggéeyee di liggéey bu mucc ayib boo xamante ni rek kon dëppoo nag jamono lépp loo xamante ni dafa jëm ci way xarale yu bees yi dina am ci daara maam Cheikh Ibrahima Fall bi ñuy amal kon ca jannatul mahwa. yemuñu foofu ndax daara ji waajal na it ay dalluwaay yoo xamante ni ngir ñoom ndongo yu góor yi lay doon dalluwaay boo xamante ni kon niñ ko waxee ci biir dina ci am 200 lal ngir 200 ndongo yu góor waajal ci it beneen place boo xamante ni rek kon 200 lal lay doon ngir 200 ndongo yu jigéen mu doon appartement ngir soxna yi fay jàngee ak beneen appartement ngir tout tànk yu góor yi nga xamante ni kon ñoo jàngee ci boobu lépp daara. mbaar yi ngeen gis mbokk yi mooy mbaar yi nga xamante ni rek moom la ñu jagleel sëriñu daara yi ak ndongo yi nga xamante ni ñoom ñoo fay jàngee mbaar bu nekk yaatoo ci lu toll ci 20 mètres ñu defar ci nag yoo xamante ni dañ koy jagleel ñoom ndongo yu jigéen ñi defar ci mbaar yoo xamante ni dañ kaa jagleel kon ndongo yu góor yi. seen lal yaa ngi noonu di kon ay lal yu ñu defar ci anam bu mucc ayib ay lalu étage la kon waaye te di néeg yu yaatu yoo xamante ne rek ñoom dongo yi dinañ ci mën a tëdd te duñu xat-xatloo benn yoon yemuñu foofu ndaxte nag waajalal nañ leen lu jëm ci ay toilette di kon ay wanag yoo xamante ni dinañ ko mën a jëfandikoo ni mu waree waaye ay barab ngir ñu mën di amal seenu ko njàpp loolu yëpp waajalal nañ leen ko
lal yi nag gis ngeen dañ kaa numéroté lal bu nekk ak numéro daara ji kon ndongo bu nekk ak numéro nga xamante ni ku si nekk rek fi nga war a mën a dalloo di nga ko dallu ba sa waxtu jàng jot nga daal di jóg dem jàng ni nga xamante ni moom la waree. yemuñu foofu ndaxte gannaaw appartement bi nga xam ne lañ jagleel comme tout tànk yi dinañ fa amal ab bibliothèque boo xamante ni kon dinañ fa dajale alquranul karim hadis yi ak xasaayidu Sëriñ Tuuba xaadim rasul yi waaye te dajale fa bépp mbind moo xamante ni rek dafa jëm si yoonu ko murit pour képp koo xamante ni am nga xemmanteefu amal ab gëstu rawatina si ñoom ndongo yi ngir ñu yombalal la kon sa gëstu bu baax a baax. niñ ko waxee am na ab poste de sécurité am na it ab poste de santé am na it ab restaurant boo xamante ni kon ñoom ndongo yi dinañ fa mën a dem di xewlu ni nga xamante ni moom la waree. di fàttali ni kon daayira Jazbul Murid daara maam Cheikh Ibrahima Fall bi ñuy taxawal fële ca Touba Jannatul Mahwa ca Baye Fall ga ñu ngi siy woo bépp mbokk jullit ak mbokki taalibe ba tax na sax ubbil nañ leen ab compte bancaire ngir ñi nekk si biir réew mi ku si bëgg a barkeelu da ngay def SN 094 141 029 554 901 bu fekkee da ngaa nekk biti réew code SWIFT bi mooy ECOC SNDA ku si bëgg a am yeneenu tegtal mun ngaa jokkoog ndaw yi daayira Jazbul Murid tànn ngir mu taxawu liggéey bi ci 77 434 32 83 wala nga woote ba tey ci 77 606 48 55 wala nga woote ci 77 414 41 95 wala ba tey ci 77 952 70 74 di nga jot ndaw ñi nga xamante ni ñoom lañu dénk liggéey boobu di ñaan yàlla nañ ci dëppoog tawfeexu sëriñ bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Serigne Ndiaga Saliou jërëjëf Serigne Djili Ndiaye ñi nekk si wàllu technique bi kon mu ngi noonu ngeen gis plan 3D liggéey bu rëy bi nga xamante ni njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bi di ay sëtam nekk ci daayira Jazbul Murid ñoo ko taxawal fële kon ci Touba dëkk bu sell ba ca fi ñuy wax Baye Fall ga mu mel ni bu noppee loolu la war a mel waaye mel ni liggéey bi sori na lool yitte yi taxawal daara tuddee ko maam Cheikh Ibrahima Fall lan mooy sabab li ak lan mooy jubluwaay bi. jërëjëf sëñ Aliou laaj nga laaj bu am solo yitte yi taxawal daara tuddee ko maam Cheikh Ibrahima Fall ñun mënuñoo defar daara te tuñ ko tuddee ko ku dul Cheikh Ibrahima Fall ndax bu ñuy wax daara ci yoonu Murid Cheikh Ibrahima Fall moo tax maam mooy ki nga xam ni moom la daara njëkk a produire mu am njariñ loo xam ni njariñul àdduna la ak lu alaaxira ku muy ku ñëpp xam nangul ko lool boo gisee nag ay sëtam jóg ñi dañuy defar daara dafa bari luy xew ndax wax ju siiw jooju ñu waxoon ni Cheikh Ibrahima Fall ko wax ni sëriñ bi ñag na ab dëkkam waaye li koy ruur ci biir ñag bi lay juddoo mag ñi dañuy wax ni wax ma say gone nu ñuy mel ma wax la sa ëllëgum réew dëgg la ñu gis ne am na ruur moomu nag ñu ngi ci biir dëkk bi bari fa lool ñoo xam ne dañuy jàngal alxuraan naam waaye nag li sëñ bi bëggoon li mu daan digle ñi mag ñi sëriñ bi yar ñëpp dañ leen di weddiloo gone yooyu te gone ki ko jàngal lu mu ko wax rek da koy gëm lu mu def ci moom rek loolu lay gëm ndax mag ñi dañuy wax gone mooy ku ne ko mën naa mel noonu noo ko def rek noonu lay mel ci ngone loolu nag moo tax daayira bi jóg ngir kar ñooñu ci nag ci xam-xam bañ leen a kar ci waxanteeg defante kar leen ci xam-xam ngir jël gone yi aju si yoon wi te seeni waajur nangu ko ñu yóbbu leen si daara jooju jàngal leen alxuraan yar leen yaru yoonu murit jàngal leen mag ñi boo jàngal leen àdduna teg si ba buñ génnee keneen du mën a def leneen lu dul li sëriñ bi bëgg ci gone yi loolu rek moo waral ñu jóg ngir tabax daare Cheikh Ibrahima Fall jooju loolu rek sàmm gone yi rek sàmm gone yi sëñ Mamour lu am solo la ndax jamono ji
sëñ bi wax na ko lii ruure dafa bari lool te léeg-léeg sax fi nga ko foogewul lay jógee moo tax ñoom lii ñu taxawal war nañ ko taxawal bu baax a baax ngir sàmm ndonay maam Cheikh Ibrahima Fall. ok sëñ Alioune Badara ñu ngi lay jaajëfal bu baax di jaajëfal sëñ Cheikh Fall Khady sëñ Bassirou Fall moom sëñ Cheikh Fall Khady Gueye ci ni mu ubbee jotaay bi dafa am solo lool. xam nga lii lépp Cheikh Ibrahima daf cee waxoon. bu yàgg sax li xew nii ci jamono ji toll xam naa ñu mooy seen taxawaay ndax gis nañ ne fi jamono toll ndaw ñi ku leen teelut a dimbali dañuy sànku ndax dañuy sànku mooy am na kuréel yoo xam ne jóg nañ di xëcc gone yi di leen dugal ci liñ nekk. ci lu kenn xamul waaw ci lu kenn xamul. te loolu moom mooy weddi loo leen li fi nekk ak li fi mag ñi bàyyi woon. xam ñu ci bëri fi ne nii ñoo yàlla jéggal waaye ci waxin wi nga takkoon seen sëy ndey sax weddi nañ ko. maa la wax loolu. waaw ndax dañuy ñëw woon ne li fi mag ñi bàyyi woon du dara. loolu lañ fi indi wane ne yii ñuy wax nii ak yii ñuy topp jëmul fenn. weddi pas-pas maanaam nga xam ne tey ku leen di déglu doo jox sëriñ àddiya moom. bokkul seen i mbir dootoo raam. tey it dama yàlla jéggal jumaa ji tey suñ ko mënoon wàcc sax wàcc ko. loolu mooy seen pas-pas maanaam pas-pas lañ fi bëgg a jëlee. waaw wane ne nit warut a topp kenn nit warut a gëm kenn. danañ ñu koy wax dañ koy vocal di ko yónnee ci àddina bi yëpp di ko dégg kenn warut a gëm kenn fii gën gënu fi kenn fii ñëpp a yam. te bu ñëpp yamoon am ñu gën am ñu xeeb seen cër. Cheikh Ibra nag waxoon nañu ko. ne woon na naa fekk ci lislaam day mel ni ab jëmb ci toolu dugub. xam nga ñoom suñuy wootee dañ naan lislaam la ñuy wooteel. waaye soo raxee yoo duggee seen biir xam ne ay naafeq lañ. Cheikh Ibra ne naafeq ci lislaam day mel ni ab jëmb ci toolu dugub. Cheikh Ibra Fall nee na da nga koy gis mu bëri lool sëñ Bass xam na li may wax. ci tool yi la dëkk. nee na ba ku ko tim danaan cay borom tool bi ni mu bëree dugub. waaye Cheikh Ibra ne bu góobee nga xam ne tas yaakaari borom tool baa ko fi indi. ñooñu nag ñoo wër fintal ni àddina. wër yoon wi. mën naa leen lépp lu fi mag ñi defoon taxaw nañ ngir dindi ko. loolu mooy seen pas-pas. waaye nag lu neex a lijjanti la. te xam nga Cheikh Ibra moom naka jekk lu mas a moom yoon wi taxawaayam mooy ñàkk ko. waaw Cheikh Ibra nee na yoonu sëñ Bamba yi may royukaay bi ku ma jéggi weesu nga dégg ko ak siwul maa ngi. ñoom nag seen pas-pas ak seen yéene mooy lépp loo xamante ne bii gis nañ ne joxuñu ko maam Cheikh Ibrahima Fall te moom la toppoon ku ca ko Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim ñu fexe ba jëmbat loola mu sax. xam nga borom Tuubaa loo daf ne ko yaay ñag bi Cheikh Bamba ñagee murit yi. waaju la ñag gi yàqu yaa moom ruy léegi nag ñii ñag gi dañuy kenn du leen xam. dañuy wax di sànni. te fii laay wax ci antenne bi mooy ku ci ñeme ci li nga nekk wooteel débat. wala nga taxaw présenté bu ñëpp gis la rek ba xam fan lay mujj ci yow waaye bu fekkee ne da ngaa wax rek sànni ak wax dem kenn xamut fu ñu lay gisee kenn xamut yaay kan kenn xamut foo dëkk nees lay lijjante du yomb waaye ku ñeme kay da ngay woote débat wala nga dem ci télévision fay tànde antenne taxaw pour wax ba xam ndax jotaay ba dana yeggam te loolu la ñoom nag seen pas-pas ak seen yéene mooy lépp lu fi seen maam bàyyi woon ñu sàmm ko loolu mooy sababus daara ji gis nañ ne daanaka na ma yàlla jéggal ñi génnoon dem ñëw genn wàll gi yëpp sànku nañ xam nga sëñ wax na ci léegi parce que ñoom li ñuy wax yëpp ñoom ñoo ko sabab léegi nag xam nañ ne kon ñun li ñu sëñ Tuubaa bàyyi manqué wul bañ koy mottali joo feneen Arabie Saoudite fu mu mën a doon doonul sëñ Tuubaa manqué wul bañ koy mottali jee feneen waaw kon li fi mag ñi bàyyi mooy li ñu war a sax te mooy lu ñu war a wax lu ne sëñ Bamba wax na ko maa ngi ko jeex na tàkk nag te ma wax la sëñ Alioune Badara gis nga yoon wi ku fi bëgg a jëlee jëf maanaam joxe liggéey ku ko fi bëgg a jëlee yow yaa fiy jóg ndax yoon wi loolu ko sos te lu fi taxaw loolu ko fi taxawal waa daayira Jazbul Murid nag dañ leen di sant bu baax te di leen gërëm ndax gis nga seeni projet du daara ji rek dëgg la daara ji tàmbali la waaye sëñ Bass ñi xam na li may wax nañ ko ba tàyyi ci ay jotaay ñoom ñu fekki daara ji day yegg léegi ñu song leneen parce que ba tey fi ñu toll nii bàyyi fi xam-xam maanaam bàyyi fi histoire boo xam ne ëllëg ndaw ñi ñëw dañ ciy mën a jariñ ci Cheikh Ibrahima Fall ñi ngi ci bunt yi parce que seen yitte yëpp mooy bind téere ci maam Cheikh Ibrahima Fall te sëñ Bass xam na li may wax te ñi ngi ci bind seen yitte yëpp mooy gëstu li Cheikh Ibrahima Fall yoroon jamono jii fi toll ñu teg ko ci ay bërëb yoo xam ni ndaw ñi ñëw ca kanam tuuti danañ ci mën di jariñ te loolu mooy doxal yoon wi te loolu ci lañ nekk moo tax liggéey bii ñu naal ci daara ji boo demee ci daara ji wane nañ ko léegi bëri na ay chute yu fa nekk yoo xam ne benn bu ci nekk ak la fa war a nekk te ñoo ngi ñaan yàlla mu yegg ci jàmm taxawaay bi nag mooy jàpp ci liggéey bi
te kat Cheikh Ibra dafa waxoon ne yoon wi kat doom day dox te bu doxee ñu jiñ leen ko xam nga saa su ne nga dégg ko naan diw def na ci yoonu nangam diw def na fi nangam pourtant bu ci defutoon day dox de dëgg la Cheikh Ibra nee na ku ci jàpp mu dem ku ci jàpp mu dem daan ne te ngeen cee jàpp mu mel ni yéen a koy doxal ngeen dese sag bi waaw loolu la ñu waxoon de te ngeen cee jàpp doom mu mel ni yéen a koy doxal ngeen dese sag bi waaye yoon wi kat doom bu doxee ñu jiñ leen ko te yoon wi day dox waaw maam Cheikh Ibrahima Fall nag Sëñ Aline Badara ci benn bunt bu gàtt mooy daa xamoon ne fii la jamonoy mujj moo tax mu teel a wax ak moom lu mu wax Cheikh Ibra dafa wax ni sëñ Touba boo ko gëmee te muy dëgg ci yow da nga koy jox sa lépp du dese dara xam nga Cheikh Ibra bi muy ñëw sëñ Touba nee na Baye Ibrahima Thiam jàng naa Alxuraan ba mokkal ko tafsir naay téere xam-xam waaye lu mu ca teg suñu borom moo ma ne jamono ju ne li may def ci kenn laa koy def te jii jamono li may def na ko ci Ahmadu Bamba demal wëri ko moo tax mu jël xam-xamum akum njàngam ak léppam jox sëñ Touba akum juddoom ak léppam léegi nag gars yi ay des la ñuy jox sëñ bi mbaa ñu téye dara jox sëñ bi dara boo gisee coow yi ak jafe-jafe yi yëpp ñàkk jébbal sëñ Touba seen lépp ak moo dañ ko yóbbee ndax kenn jébbalu ci wallaay du caaxaan kenn amu ci sëriñ ndax buñ jébbal woon dañuy joxewaale seen bopp joxewaale seen xel joxewaale seen lépp duñ jéem a lijjanti duñ jël bët ndax sëñ Moussa Ka wax ne Cheikh Ibra Fall ne mustal lañ bët daray sëriñ bi mustal lañ bët lenn ci kër sëñ waaye boo nee murit laa wala sëñ Touba laa yaakaar wala ci yoon laa bokk waaye ni ko sëñ Bass waxee sëriñ si nangam sëñ bi dañoo war a sëñ bi dañoo war a déedéet murit laa waaye doo murit waaye sëñ bi da nga koy bàyyi ak sa bopp Cheikh Ibra nee na gis nga boo ko joxee sa lépp ba mu jeex nee na bu la joxee leen mu nga gëne ko ñëpp dégg nga sëñ Touba sa lépp nga koy jox moom bu la joxee leen nam képp Cheikh Ibra nee na nga gëne ko ñëpp jar a bàyyi xel waaw kon nag loolu dafa mat a bàyyi xel ci jamono ji ci lañ toll fii jamono toll nag delluwaat ci njàngaleem Cheikh Ibra wax naa ko ba tey fii ci jamono gis na feeg delluwaat ci la ñu Cheikh Ibra jàngal ci jafe-jafe li ñuy dëkk dëgg la xamal la nañu Cheikh Ibra jàngal ah mooy joxe lépp ba mu jeex delluwaat na ci léegi ba ñu desee dara te maam Cheikh Ibrahima Fall dafa wax ne li leen yàlla lay jox leen ko sëñ Bamba nee na loo joxul sëñ Bamba dana ma sa xëy mi te bu xëy koo ko jox du ko jël bokk na ci alal bokk na ci xam-xam bi nga bokk na ci xel mi la yàlla bokk na ci kattan bi ndax lu ci ne day mën naa dem ba mujj ndax kattan tey mën ngaa dem mën nga koo jeel ci loo xam ni amul njëriñ nga dem ba ci sa mujj fekk ne lu ëpp ci sa njëlbeen joxe ko sëriñ bi sëriñ bi nee na ku ma jox sa ndaw ma téel na sa mag léegi nag Cheikh Ibra Fall teel nañoo yeekoon ci li ñu yàlla jox ñu jox ko sëñ Bamba bala moo xewi te boo lekkee kuñ ko jox luñ ko jël lu jar a bàyyi xel waaw kay bisimilah waaw lu jar a bàyyi xel sëñ Mamour macha allah ci ay ponk yu bëri kon lii nga xamante ni sëñ bi taxawal ngeen ko suñ ko déggee lu am solo la ndax xam nga jamono ji dañ naan gone yi dañoo amatul repère maanaam dañoo amatul fu ñuy tegtaloo waaye tegtal gi moom mu ngi fi xëy na dañoo bëggatul tegtaloo wala ñi nga xamante ni ñoo leen si war a jàppale ñoo leen si jàppalewu kon nag yéen ñi nga xamante ni yéen a dese ndono li war kaa sàmm dégg ngeen loolu ba tax ngeen fas yéene taxawal lu mel ni foo xëy ni fa ngeen di dajale gone yi balaa leneen di leen fëkk ñu xam leen ni kat lii moom mooy njàngale Serigne Touba li mooy jàngale maam Cheikh Ibrahima Fall te képp ku si sax yaakaar naa ni di nga dañ si réer di nga dañit si liy fëkkaate ba tax na ngeen taxawal ko ca jamono ji xëy dañoo war a plan 3D bi waaye liggéey bi sori na lool te du yàgg dara incha allah dinañ ko tàmbale waaye te di woo ñëpp ñu ñëw sofu ci liggéey bi bu baax a baax xam naa si kanam dinañ jébbal kaddu gi sax lenn si daayira yi nga xam ñoo fi teew ñoom it gis lu rëy li nga xam ne yéen surtout Cheikh Ibrahima yaa ngi koy def surtout maam Cheikh Ibrahima Fall yaa ngi koy def ñu ñëw ànd seeg ñoom moo xam ñu jógee Thiès moo xam ñu jógee Mboro ba si ñu jógee Ndakaaru na leen jox kàddu léegi incha allah. jërëjëf sëñ Aliou da nga wax ñaari am solo léegi xam nga gone yi man duma leen yedd ndax lii doom bàyyi ma ko mënal mooy wutal ko ndey ju baax dëgg la tudde ko turu bu baax yar ko mu jàngal ko alxuraan loolu bàyyi ko manal waa doom léegi nag waajur ñoo démissionné man ak sama morom ñëpp kenn ku ne am nga foo xam ne tey boo amoon gën a yóbbu leen fa ñuy def na mag ñi daan def waaye ñi daan joxe seeni doom ñoo ko joxeetul wala ñi ñuy joxe mooy ñi nga xam ne dañoo dañoo nekk seen kër baay ba ñu yëkkati nañ ko yóbbu daara bu demee bu fa defee ñaari at wala ñett ñu fekk ko fa yaakaar ni tane ñu dem roccuwaat indi li may wax ni sëriñ ci may déglu ñëpp xam nañ lu wér la daara yu baree bari xale yi xaaratul am ngërëmal sëriñ bi wala sëriñ bi yeewee
seen waajur dañ leen fa yóbbu ngir sonal nañ leen buñ demee ba jàpp ne buñ ñëwee amal leen njariñ ñu dem nangu jiwaat duñu àgg te loolu mooy buy wadd te ñurut wala mango bu wadd te ñurut acam rek lay mujj waaw ndax da ngay dégg ñu bëri dañ naan sama doom ji de léegi dafa waaye dinaa ko jële fi mu nekkoon yóbbu ko daara loolu la ñuy def waaye yarutul ndax doom yi dañ leen a gënal seen bopp ndaxte yafal ak yar dafa bokkut gone ni ma ko waxee ku ne la tudd bu fekkee ne da ngay jox mu lekk ba suur di naan bi man di sangu ba set bu jooyee nga mere ko jooyloo boo mu génnee si mbedd mi sax ku ko dóor nga seeti ko fas yéene xeer nga kooku yaa ko wax ni ko ab buur nga lu ko neex rek ci nga ko yar kon bu màggee lu ne ko lu ko neex lay def yaroo te li tax yar baax nekk si daara jàng alxuraan tër bi dafa baax gone gu ndaw goo xam ne day am ñeenteel nga yóbbu ko ci fukki moroom wala ñaar fukki moroom téeméeri moroom muy lijjanti bay nekk ak ñoom ay waxam setut muy lijjanti bu guddi jotee mbalaan mi mu war a sàngoo sax day bu amul mbalaan day fexe ba am mbalaan moom sàngoo xel moomu muy teel a am di ko màggale di génn di yalwaan yi nga xam na ni bu wutiwut añ du añ bu wutiwut reer du reer loolu mu koy màggal bis bu demee ba mu jàng alxuraan ba mokkal alxuraan nekk si dënn mu boole ko ñu jàngal ko xam-xam tasanteeg yar ba mokk bu ñëwee si àdduna ku mu fi nekkal rek da lay daal di sut ci raw ndax lim daj ci alxuraan asaka ji di ko daj ci àdduna daat koy ma am boo li may wax seera la si bari na tey ñi ne si dëkk bi yor koom-koomi dëkk bi ñi si ëpp école produire leen daara leen produit dëgg la de kon nag ñi koy xeex damaa jàpp ni dañoo xamut wala daa am ku nekk seen ginnaaw koo xam ne kuñ ragal la ndax damaa yaakaar ni ki jiite réew mi li ko gënal mooy nit ñi gën koo déggal te lii tax nit ñi gën koo déggal mooy nit ñi yaru déggu da nga fay dégg benn daara buy manifester ndax bisu seen nga dégg université su li ñuy lekk baaxut wala daa forox ñi nga xam dañuy xëy di yalwaane ñoom dañoo ndax gerew nañ ñoom te ñu ngi gis loolu lan moo tax jànguñu si loolu kon am na lu ne seen ginnaaw lañ ra léegi nag li ne seen ginnaaw mooy li fi jële woon Sëriñ Tuubaa yóbbu ko gàmmu te tam bëgg naa ñu bàyyi xel bu baax ñun africain yi rawatina nit ñu ñun kuñ ciy fexeel ku ne sa moroom nit ñu fa lañ lay yóbbu ngir liñ bëgg si yow ñu mën koo def Sëriñ Tuubaa déggoo fi kenn kuñ jëlee Afrique yóbbu ko France ay tubaab fa newoon xam nañ ni buñ leen fa yóbbu woon du droit de l'homme moo leen xañ lañ bëgg ci sëriñ bi duñ ko mën a def dëgg la africains yi nga xam nag ñoom li leen sëriñ bi jàngal xamuñu ko wala dégguñu ko kuñ ci bëgg a lor fa lañ lay yóbbu ci biir Sénégal lañ koy tàmbalee tey ku may jéemal ku bokk ak man wala ku dëkk ak man ku ma xam ngay jaar kuy jéemal Sénégal noonu ci biir dëkk Sénégal ngay jaar kuy jéemal feneen noonu maam li ma bëgg a wax mooy ci xalaat bu gàtt rek ci leeral bu gàtt rek tey amul benn réew Afrique booy dem te amul ngànnaay yu fees del te amul benn usine bu fi defar ngànnaay ban njëriñ la am laa bëgg nga wax suñu àll lu dul rey kese képp amul te mooy li gën a seer si àdduna amul ana usine yi koy defar lu tey ñu tëj dëgg la de léegi loolu nit ñi xalaatuñ si ñun xalaatuñ te ñun rek lañ koy jariñ ñoo si ñàkk ñoo koy jënde suñu xaalis ba pare ñu rey suñu askan loolu tim leneen daara yii muy école yi ñuy jàngal français yii ñun duñu nit ñu weex du ñuy français lu tax ñu jàngaluñu suñu làkk beneen bis bi ñuy jàngal français mën nañoo jàngal suñuy maam ñu xam leen ay maam jàmbur la ñu jàng léegi loolu lépp ngir ay dañu daan jàpp di ñu yóbbu di ñu jaay léegi dem nañ ba xam ne loolu mënatuta ne léegi nit ñuy jàppe mooy jàngal ñu seenu xam-xam ngir téye ñu duñ mën a génn foofu loolu nag fii ak ñi ngi ci dem rek liñ bëgg duñ ko def te ñoom ñi yilif ñooy gën a sonn ndax dañu am ñaar bëgg yilif nit ñi ñooñu lànk ñeneen yilif tim di leen menacé nga xam ne duñ nekk si jàmm mukk mooy ñi yilif président yi laa bëgg wax ñi nekk seen ginnaaw liñ leen di sant duñ ko mën a def ndax jàngal nañ ñii liñ jàng ñoom bañ xam ko muy wax nañ leen seen i droit ak seen i defaar te ñoom ñu war a joxe droit yi mënuñu defaar yi mënuñu si dara nit nag bu xamee ay droit am te yow mi ko war a jox amoo alal jox ko defale wala ni ma si misaal si jàngalekat yi li tax ñu doon gërëw ay lu ñu leen war a fay la léegi ki leen ko war a jox mënu ko te xam lu war la xam nga mooy li ma la wax nit boo ko yee ba mu yeewu te ki ko def du kenn ku du tubaab bi nii nga war a mel nii nga war a dunde te loolu ñu la wax ne nii nga war a dunde amoo alal ja amoo koom-koom ba pare ñu taxaw ni da nga ko ki la jiite faaw mu am problème yow mi laaj say defaat da nga jàpp ne loolu war naa mën a loolu moo indi problème moom te yeewuñ si kon nan dellu ci li ñu am muy daaray alxuraan yi moo ñuy dimbali mooy sàmm ci suñu réew te ñun kilifa yi ñii fi ne fi mu toll nii muy bu ma waxee kilifa yi mooy ku am doom wala ku am rakk wala kuy waajur ku ne ci nga bokk ñun dañoo fekk suñuy waajur sàmmal ñu aw yoonu xàllal ñu aw yoon wu leer nañ kon war nañu am ngor ak jom ju toll ni xaalal ko suñuy doom bu ko defee suñuy doom buñ ñëwee teg si man teg seen i doom waaye buñ ko def
boo waxee ñu ne yoonu sëñ bi aaral na ko boppam si kanam tuuti buñ demee ba ñi fi ne xamatul sëñ bi ñu ku fi nekk sëñ bi loolu ñiy fexe loolu la ñuy fexe ki doon wax ak sëñ Mamoun mii di kontor la mu fas yéene mooy nit ñi bañ a gëmati sëñ bi ni sëñ bi yëmut ak kenn bëgg gëmloo nit ñi ni sëñ bi ab sëriñ la rek képp mook sëriñ si fi ne woon yam te yemuñu loolu moo indi coow léegi nag buñ demee ba nangu loolu nga xam ne boo toogatee si tere sax doo ñemee wax ne sëñ bi moo gën keneen ëllëg li ñu lay wax mooy sëñ bi lañ lay tere doo si waxtaan étape la ñuy jël xaw ma yaa li may wax yéen a ngi koy déggam de tey ni ma la mën a wax ci misaal si julli rek buñ nee la julli tey nit buñ la woon julli rek moo baax waaye toog fay wér dañ la koy tere yàlla so nga nangu loolu boo léegi danaa la benn julli gi ñeenti rakkaay ñett yi ñoo baax mu dem ba weddi loolu lépp wala ñun la ñaan baaxul nga d'accord bañ a ñaan ëllëg da ngay julli rek dem bu ëllëgee ñun la kon julli baaxul noonu la koy topp man naa am nag ñu wax ma man ni ma ñaan baaxoon ma bàyyi ñaan sama doom ñëw julli lañ koy weddi loolu doomam bu ñëwee léegi dootul gëmati yàlla liñ bëggoon ñu am ko te fa nit ñi bàyyiwuñ ci xel rawatina nag kilifa yi nga xam ñoo ñu yilif bàyyiwuñ xel ci loolu bu wér-wér te ñoo am doole yi mën cee delloo nit ñi kon nañ ci bàyyi xel bu baax maa ngi jéggul kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax sëñ bi Fall jërëjëf wax ji rafet na ndax nag yéen sallallahu alayhi wasallam moo ñu jàngal kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi kenn ku nekk si yéen sàmm nga te bu yowmal xiyaama dina la laaj li doon sàmm li nga doon sàmm si la koy lim ci imam beeg si ki jiite fii ki lim ku si nekk maanaam ni nga doonee sàmm kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax te laajug suñu borom moom da nga wax lu leer waaye te sëñ Mamoun nga déggee si ni xam nga ni léegi-léegi nga gis koo xëy ni jël nañ ko yóbbu ko ci daara waaye bu ñëwee it na ma yàlla jégal xam-xam bi dina bari waaye weddi bi dafay nekk li ko waral moom mooy teggin yi ak tarbiya bi moom moo matu nga xamante ni ñoom ñi sunu sang yu baax yi daara jooju ngay taxaw yamuñu si pour jàngal la kase nga bëri xam-xam waaye dañ lay mokkal ba nga mokk maanaam sa wàllu ko tarbiya ba teggin yi nekk fa parce que sëñ Tuubaa moo ñu jàngal fal ilmu bi ghayri adabin jaalibatun ilal aza wa taabi nga xamante ni xam-xam bu àndal ak yar ak teggin da lay yóbbu ci alkande ak ay loraange kon lu jar a bàyyi xel la kon nit loo jàng faaw nga am yi teggin te loolu yaakaar naa mooy yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall. jërëjëf sëñ Aline Badara jërëjëf sëñ Cheikh Fall Khady xam nga teggin moom mooy lépp sëñ Sidi Maxtaar sax say jamono mas naa wax fii ne yarul doo yor dara ku amul teggin doo teggi dara loolu mooy li wér Cheikh Ibrahima Fall nee na loolu mooy yoon wi teggin ak worma te mooy yar rek day delluwaat ci yar loolu nag Cheikh Ibrahima Fall moo ci jiitu ñëpp moom dëgg la maa ngi ziar baax sëñ Moussa Mbar sëñ Modou Minta Fall xam nga maa ngi koy nettali fii la nit ñi mbubboo léegi muy wax ju bëri di wax rek dafa am bis waxtaan wu am solo wu mu def ñu dugal ko ci cheikhrafal.com maanaam ñu bëri ndeysaan di ko topp ma ñëw naan ko sa waxtaan bi rafet na lool bëri na kilifa yoo xam ni sax woon nañ ma di ko rafetlu xam nga lu ma ca tegal mu ne ma loolu da gàcce la ci man ndax koo xam ne samaam ci jëf lañ ko doon naw yow ñu lay naw ciy wax loolu gàcce la ci man maanaam daal di koy metti lu lool pour wax ne kon dafa am foofu fa lañ war a nekk dëgg la te ñoom ñu ngi leen di ñaanal baax ñii foofa lañ nekk fa lañ teg seen tànk loolu nag moo tax li sëñ Bass wax léegi moo tax mbir mi du yomb dëgg la du yomb ndax li nga wax si sëñ Moussa Mbar maa ngi jégalu bu baax li ma la siy dollil nga wéyal mooy yaakaar naa ni kenn si njabootam sëñ Moussa Fatikan di ko ziar bu baax a baax moom it bokk si mbooloo mi toog na fii nii sëñ bi bu leen daan yóbbu daara sëñ mu damin li mu daan wax borom daara ji mooy ñaar laa soxla si moom mooy njàng ak yar bu demee ba benn nar a manqué na njàng mi manqué te yar bi nekk nga xamante ni kon yar sëñ Mamour ñoom lu ñu fonk la waaye tey soo gisee Baye Fall gi loolu dafa feeñ si ñoom bu baax a baax xam nga fi ne nii firnde li rek mooy te yaa ngi gis ñoo xam ne dañ leen di wooyee borom yi xam-xam mais fi mu toll nii tey am na heure yu ñuy génn am na heure yu am duñu génn am na mbedd yi ñuy jaar am na mbedd yu ñu dul jaar am na jotaay yu ñuy teew am na jotaay yu ñu dul teew li ko sabab mooy ñàkk yar rek parce que tey wax nañ ku ñu war a waxal wala ñu attaqué lu ñu war a def wala nangam ñu di leen tëkku nangatuñoo jaar ci yéen nangatuñoo xam nga yooyu moo mën a moo war a jeex ndax yar ak i teggin mooy lépp te loolu moo jiitu ci xam-xam waaye jàngum kese moo xam ni jàng ba sa boobu fees te amooy yar amooy teggin sa xam-xam boobu moom la ñuy booleeg yow
teg la ci bërëb. dëgg la de. dañ la yàq dafa ni waaw kay. ab yar la tax amul moroom day tax a gën fa sa borom di tax a gën fa say moroom ku la yarul rek la nax waxaat ne ab yaree tax ñu jël ni teg ca teg ca kaw di ko jox waaye ñàkkub yaree tax ñu teggee ni ca kaw di ko caw. di ko caw yéen si yàlla musal. warkal la ok xam nga léegi nag ñu dugg ci li nga laaj léegi Sëñ Aline Badara xam nga damay wax ne taxawaaye jës bu murit muy daayira bi lëkkale mboolem setaati maam Cheikh Ibrahima Fall yi sant ak ñoo ci jàmbaar. ndigalal jëwriñ ji nga ci ndigalal kii seen kilifa tey suñu kilifa ñun ñëpp muy sëñ Cheikh Jëmb Fall nga xam ne lépp lu ñuy def ci ndigalam lañ koy defee ma jamono ji fi ñu toll mooy li sëñ Bass wax léegi mooy daara ji nga xam ne ñu ngi koy liggéey te daara ji lay maanaam lay sabab si mooy laaj nga ko léegi sëñ Bass mooy teg ndaw ñi ci aw yoon Cheikh Ibra Fall ay daraan sos ay daara ay daara ñu ngoon ci biir këram kër Cheikh amoon na daara Medina amoon na daara ku ci nekk dafaa tegoon ñuy jàngale ak di yare daara tërbiye yi duñ jeex ndax ay gébb ak Touba Fall yëpp daara tërbiye la fenn fu ci nekk mag ñi da leen a yar ba nee naa la boo leen masaana gis sax yow donte na xamoo maanaam bàyyi ko ci àll ba dajeeg ñoom sax xam ne ci Cheikh Ibra lañ bokk bàyyi mu du waddi jës bu nee na damaa dem kër Baye Moussa Sall ci Mbàkke nee na ñu taxaw di waxtaan sëñ Daam Abdourahmane doo romb ñu jëm Mbàkke ci oto nee na jàdd ci kër gi wàcc dugg ci biir kër gi bàyyi mu du waddi jës bu nee na ma nuyu ko bàyyi téeméer ci loxoom sukk mu siggi xool mu ne ma xanaa ci defaru Cheikh Ibra Fall nga bokk wallaahi ma ne ko jaar naa ca daara ja de kon loolu day wane ne nit fu mu bokk boo ko ne jàkk war ngaa xam ne fii la bokk loolu defar gi ci lay bokk loolu mooy taxawaayu daayira jës bu murit ngir li nga xam ne tey moo fi ne ñi fi des surtout ak ndaw ñiy ñëw te ñëpp am yéene ak pas-pasu topp ci njàngalem Cheikh Ibra ñoom aw sas la ci ñoom ngir li fi seen maam bàyyi ñu mën koo taxawal ba nga xam ne ñeneen ñii ñëw dañ ciy mën a tënku loolu mooy sababu daara ji mooy sababu sax daayira bi laay wax ndax daara ji nee naa la benn pàcc la ci biir waaye sëñ Bass mi xam na li may wax daara ji day yegg léegi ñu jàll ci leneen ndax am na yeneen i projet ñu ne ci seen kanam di leen xaar daara ji fi ñu ci toll mooy soññe nañ ci ay yoon fii gis nañ ni itam ay jàmbaar yoo xamante ne bi duñ denc di ci teg seen loxo mun naa la si misaal kenn ki ci mujj Serigne Badara Baro sëñ Badara ñu koy ziar bu baax a baax mu Daaru Xafoor mu Soxna Fall jëgg moom maam Salihu Fall yaakaar naa ni si màggalu Daaru Xafoor bii rek seere na si sunu kanam loo xëy ni yaakaar naa ni jëfam rek tabbiwaat na si te yaakaar naa ni mu koy waxee du moom kese am na si ñu bare ñoo xamante ni saa su ne seen loxo du si jóge ndax xam ne ni bis bu sottee doon njariñu yoon wi waaye doon njarul l'islam dëgg ndax nag képp ku naroon na dëng wala nekk si leneen yaakaar naa ne jël te yamale wuñ ko si ñuy sant Fall képp xam naa loolu dinañ si ñëw insha allah xam nga loolu day jëf ju am solo sëñ Badara Bal ñu koy ziar bu baax a baax mën nañ ci tudd rek ku mel ni tamit Baba Mbaw muy jàmbaar akay jàmbaar Marseille waaw moom itam jàmbaar la joo xam ne saa boo ko gisee mën na la yóbbaaleel mi lii ca daara ja ndax moom sëñ Modou Fall li may wax nii mën na koo seede amul yoon woo xamante ne bi jaar nga ci ma war romb nga ko te néewu la li ca daara ja la jëm dëgg la ku mel ne soxna maam Awa Sow moom itam jàmbaar ku ci mel ne soxna Adama Seck Belgique ku ci mel ni Arouna Coumba Ndofène di jàmbaar lool si daara ji moom daa bokk ci liggéey ndax moom fondation ba fii ñu nekk daanaka moom du teggi loxoom saa su ne ci daara ji ak di laaj fu mu toll muy jàmbaar waaye nag koo xam ne day bëgg lépp lu Cheikh Ibra Fall ñu koy jëfal lu ne mu dugal ca daraam di ko ziar bu baax a baax waaye loolu lépp itam di soññaat ñeneen ñi nga xamante ni bi itam xëy na am nañ pas-pas ak yéene te jumbul ne yàgg nañoo dégg yëngutub daara ji am yéene nag tàbbal ci seen dara loolu firnde defe naa numéro compte ak numéro téléphone yëpp dana jàll insha allah su ko defee itam ñu wax ne daayira Jës bu Murid seeni projet mooy taxaw liggéey ak maam Cheikh Ibrahima Fall daara ji bokk na ci ni ma wax léegi rek xam-xam gëstu ci Cheikh Ibrahima Fall bokk na ci itam xool itam ñi nga xamante ni bi ay daara yi Cheikh maanaam jaar yi maam Cheikh Ibrahima Fall lépp ñu dajale ndax xam ne ci kanam tuuti dañ ko yittewoo te yegsi nañ ci Cheikh Ibrahima Fall nee woon na su ngeen doone ni yaaram lu ma wax da ngeen koy dégg Baye Ibrahima ci am la ko waxoon ndax buñ demee ba ca kanam kat doom sama wax dina am solo lool waaw benn kàddu go am solo sëñ Aline Badara bismillah mag ñee ñu ko waxoon Cheikh Ibrahima nee na sangal si larax na
sangal si la rax na. xam naa loolu du ñàkk kooku de moom faaw xanaa ngeen dimbali loolu sama classe gi. sankal mooy lu ñuy toggee laax. waaw larax nag mooy bu demee ba bu yàggee. nga xam ne ay gunóor ay dugg si biir di lekk sankal. waaw dañuy mel ni lu ko lënd. lu ko lënd pour mu leer leen. waaw xam nga lënd ci diggante nag. ay waxam ne daan woo day defa wogg bu ñu ko bëggee toogaat dañ naa ko nii ba mu toj ñu lay ko. larax ji nekk si kaw tame bi sankal si wàcc. waaw kay nee na sangal si laax dimbali na nee na itam nee na it ndomba yu xuur na. ndomba yu xuur na. waaw daan na ñu doon liggéeyal yàlla jeex nañu. xale yeeg ndaw ñee fi des ak jigéen ñi di xëccoo alal ji. delluwaat ci. sankal si sangal si larax na. nee na ndomba yu xuur na. xuur na ña doon liggéeyal yàlla doom jeex nañu. ndomba yu xuur mooy lan mooy yuñ takkatut. xam nga ndomba daa baaxoo ñaq. dëgg la waaw bu ñu ko takkatut teg ko ci bërëb ba nga xam ne ñaq bi ko jàppoon wow na ba nga xam boo ko jubbantee day dam. mooy ndomba yu xuur waaw mu ne ña doon liggéeyal yàlla doom jeex nañu. xale yeeg ndaw ñee fi des ak jigéen ñi di xëccoo alal ji. xale yeeg ndaw ñi. ñoo fi des ak jigéen ñi di xëccoo alal ji. waaw xam nga fi mujj jamono toll lay wax. mais Cheikh Ibrahima nee na pour wax la xam nga àddina kenn xamul doon man daal ndekete ay gannaaw boo ñu firi léegi ci ay waxam noo koy tënkee rek moom laa lay wax ci ay waxam lañu war a dellusiwaat ndax daf ñuy dimbali dëgg la nee na njëlbeenu diina la waaw Cheikh Ibrahima ne digg nguur la waaye mujj ga kéefar la insha Allah ci lañ toll nii wallaay barki Cheikh Ibrahima Fall maa ngi waat ci yàlla ni am na ñooy gis wala ngay daje ñoo war nga di leen dégg ñu lay won na la ci diine la ñuy xëyal moom la ñuy gontal waaye billaay li ma la wax nii di caaxaan yéefar la wala li ma la wax nii dafa nañoo naqaree xam nee naa la Cheikh Ibrahima Fall dafa wax ni maag sëñ Bamba ñëwuñu jamono ngir féewale tariixa lañ fi indi mooy génn naa fekk ci lislaam gépp la ko waxe leetar waxtaan waa ngi fi am naa ko man góor ga ko doon bind te sant kedd mag ñi fekk na leen fi xam nga kon dañoo yegsi ci jamono yi ñu delluwaat ci njàngaleem Cheikh Ibrahima te nañ ciy dimbali jariñoo mooy topp waa daayira jës bu mu dëgg la ndax man li ma gis ñu dëgmal ko nii man gis ñu teg ci seen bët li ñu visé nii wóor na ma ne ku leen topp da nga gind ko ci maam Cheikh Ibrahima wax nga lu neex si xol nag xam naa ni moom ñàkkul ni dinañ si gën a dimbali mooy sànqal si la wax na ndong yu xuur na ñu doon liggéeyal yàlla jaajëf ndeysaan xale yi ndaw ñoo fi def di xëccoo alal xewaa ji la kooku sëñ bi xam naa ni bëggoon naa sax sëñ bi ñu dem régie waaw bu ko defee fàttaliku bés bi suñu kilifa yu baax yi dajaloo foofee ci Baye Fall ga doon teg xeer bu njëkk bi ngir daara ji di fàttali daara ji sori na lool dinañ si ñëw incha allah te du yàgg dara incha allah mbokk yi dinañ gis mu tàmbali kon nag mbokk yi képp ku si jëfit ñu ngi lay déglu yoonu liggéeyal yàlla ngoog kon dañuy dégg waa régie teewlu li nga xamante ne moom mooy tegum xeer mi fàttaliku ko ndax ay at la ci ginnaaw waaye suñu noppee mën a ànd ak sëñ Adama Baro mi ànd ak Serigne Abou Sow jógee ba Thiès waaye it sëñ El Hadj Diop sëñ Abdou Lahad Diop ak Serigne Moussa Diop niki sëñ Daouda Diop ñoom it jógee ba Mboro ñoom it ñëw sofu ci liggéey bu tedd bi ngir ñu xam leen bu baax a baax xam ni fépp fu leen waaye gis Serigne bee leen yebal ngir ñu liggéeyal Serigne bi si daara ji kon ñu ànd ak waa régie te dellu si waat si ñoom. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu Alaaji Ibrahima Dia noo jot li kàddu yu nuyoo gannaaw bu mu jëlee suñu siyaar mu kàddu yoo xam ne mas na ko yaatal lool ci turu jëwriñ ji nga xam ne ma leen ko daan waxee rek lu ngeen dégg di ko wax lu ne mbaan di ko def moo tax di ko def moo tax di ko wax mu sëñ Fallu lu jël sëñ Modou Minta waaye nag mën naa yaatu lool ndax moom itam mën leen ko daan waxee rek lu ngeen dégg mu di jéngu lu ne jëmi Serigne Fall ja daa mu di jéngu di Serigne Fall sañ ca jëm muy kàddu yoo xam ne fi ñu ko jëmale mooy ndaw ñi nga xam ne ñoo tudd seen bopp Serigne Fall loolu day aw tur wu ñaaree seen tur waaye ñoom taalibe Serigne Fall la noonu sunu borom mooy def lu mu am lu ne lu dal ab jaam lu ne bala koo defal la koy wutal sa bopp bu ko neexoon adduna sépp day leer te ab jant du fenk waaye sabab si nag mooy jant bi day fenk adduna doo ko leer bu ko neexoon jant bi day dugg te adduna sépp su ko neexoon jaamam ñi kenn ko da ngay regg te doo xiif di màndi te doo naan
asamaan si taw te du xiin waaye lu ci nag da ko wutal sabab nag sabab sa mooy tax nag ñu di ko xoolee mandargaam loolu àll yi lii ndaw yi Cheikh Fall yi sos muy daara ji ñu tudde daara Cheikh Fall la tàmbalee ci seeni maam ba ci seeni baay ba ci seeni mag ba ci seeni kilifa ku ci ne boo xaroon ak xolam da nga ci fekk loolu yi ñu def gàkk ca xol ba luñ bëggoon la waaye ñoom la ko suñu borom cërale ab jaam nag bu bëggee nangoo ak jaamam lu suñu borom dogal ne da koy nangu ñoom ñii suñu borom dogal bi nga xam ne dogalu yiw la dogal la bu ñu baax ñëpp rafetlu muy daara Cheikh Fall ci biir dëkk Sëñ Tuubaa bii loolu li war a fi léebu naan da nga maa wokkal foo xam ne sama loxo jotu ko ñoom lañ defal seeni waajur ñoom lañ defal ñu baax ñëpp ndax kat loolu daa daan rafet njort yi ndaw yi ñii di juddu ku juddooti ku ne boo tollee ci daal jàng def la yóbbu jenn daara juddu daara Cheikh Fall ji waaye juddoo ci kër Cheikh Fall ba noppi juddu ci ak taalibe sos la nu yaaral la feneen nga yor jenn jikko boo dikkee di xeeb kër gi nga bàyyi koon loolu bu daara Cheikh Fall taxawee du am kon day mel ni li ngeen def ñu baax ñëpp ngeen ko defal dana bëggoon liggéey bi nga xam ne kenn moomu ko cër mur yëpp ñi ko yor di si daal Cheikh Fall kii may wax ci aw turam di si Fallilu lu waaye def ci liggéey moom ma ko defal ni nga ko defal Cheikh Fall noonu ko defal moom ndax moom kër gu mu dem si naal yi jërëm si mbënd Fall ji kër gu mu dem mooy taw bu kër ga ndax kër bàyyi ko ca mag yaay taw ba te kër gu mu dem moo fa mag kon lu waaye def ci liggéey bi ñun ñi nga xam ne doo rango ànd ak moom ñun su neexoon lu nu gën a rafet la lu ne nu sàng ko def ko ci liggéey Cheikh Fall ndax nu koy defal góor soo xam ne lañuy def yow la koy defal day fexe ba ñaa la koy defal suñu mënta xam mbàkk mi Alaaji Ibrahima Dia dafa gore rek ndax lii mu def mënu ko bàyyi gam bàyyi yite mi ñëw teg xeer bi tegu xeer day mel ni ilimaan ci armée Tuubaa foofee xam-xam dafa jiite fii moom ndigal fi jiite rek comme yeboonoon ku ne mu ñëw doy na waaye dafa xam ne bu dee ba ci biir néegam ma tëdd xam ne la ba mu tëdd murjee ko defal tawax ba mu tàbbi ñu tëj ko murjee ko tawax defu sa dara ñëpp ko defal nag buñ sembee seen mu toll nii mu wóor ne moo na koy defal dolli ji seen defal ko toll ne moom teg aw xeer dong nongul leen ko loolu goral ba di gore ku boole yaar yi ko man di as gor di gore kon ba tey ci googu wàll sax gàgganti nga noo ñaan suñu borom ñu dimbaleen jëm Sëñ Tuubaa ji Cheikh Mouhamadou Mountakha wéral ko yàggal ko manal ko ba lim yéene jëfal ba juróom tedd ba yéene ko jëfal maam ji suñu borom bàyyil ko ba mu def ko kont gi moom daal suñu wàllu bopp noonu noo ñaan képp koo xam ne si yaakaar Sëñ Tuubaa ne ngay tuddoo yoonu murid liggéeyu Cheikh Fall bii tudd daara boole yar ak jàngale loo am ak loo mën lu ne def ko ci sa bopp rek ko defal lu ci waay def lu ne sa bopp ko defal jërëjëf Serigne Ndiaga Seck Saliou jërëjëf Serigne Djili mu mel ni kon ki ngeen doon teewlu mooy Serigne bu tedd bi di Serigne Moussa Mbar Serigne Moussa Fall Mbar mu Serigne Modou Aminta di ko ziar bu baax a baax moo ak magam ju baax ju tedd ji di Serigne Fallum Serigne Modou Aminta di ñaan suñu borom yàggal leen fi loolu te ñaan wér ak mboolem njabootuk Serigne Modou Aminta gi ndax ñoom dañuy di sagu yoon wi soo leen gisee si sàmm gi si teggin yi ci xam-xam bi ci lépp rek macha allah xam nga ni keroog ba ñuy teg xeer bu njëkk ba ni ma ko waxee def na ab diir waaye wax ji saa soo ko tegee mu mel ni tey la dafa am solo lool suñu sàmbar waaye lu ñu si mën di déggee mooy liggéey ba moom bâtiment yi rasé nañ wala li ci ëpp boo ko rasé nañ daanaka du yàgg dara kon képp koo xëy ni ñu ngi si en tout cas ñu ngi topp liggéey bi waaye li si deseeti daanaka lu ñuy compter la ndax li dem moo ëpp li des sëñ Muntaxa di ko ñaanum yàgg fi loolu tànn def wen ndeysaan jamono ji ñëw toog jotaay Serigne Touba kon liggéey bi lu Serigne Touba Cheikh Ibrahima gërëm la kon mel na ni mbir yi bâtiment yi si bari rasé nañ ndax mun nañoo xam yan ñoo noppeegum jamono ji
ba xam yi ñuy jàngee alxuraan yi ñuy dalal dongo yi ndax di fàtte ni ab daara internat lay doon. jërëjëf sëñ Aliou maanaam daara moom boo ko waxee mooy jàng. kon classe yi lañ war a njëkk classe yi ñu war a jàngee wax dëgg yàlla fi mu toll nii noppi na moom li ñuy xaar rek mooy bis bu ñu war a ubbi tàmbali njàngale mi waaye classe yi ñuy jàngalee moom noppi na. mu des yi nga xam ne ñi nga xam ne dañ faa war a dëkk ndax xam nga daara ja doonu nit ñëpp dañu fay dëkk am na ñu nekk ci wetu dëkk ñu nekk ci wetu daara ji ñoo xam ne seen i doom dañuy mën a jàng di ñibbi seen kër baay. ñooñu lañ bëgg ñun njëkkee bu ko defee tase bala moo yàgg bâtiment yi si des àgg. ñi nga xam ne dañuy étranger dëkk ñu si dëkk bi di interne si biir ñu mën a dëkk. moo tax ba fi ñuy li ñuy def la waral daara ji daal muy fa ñuy jàngale muy classe bi moom noppi na ba noppi. collectif nañ kii ba tim ka nga xam ne mooy wattu daara ji tim dafa néegam àgg na wanag yi ñi nga xam mun ne su koo ñàkk soxla sa daara ji yooyu yëpp noppi na. macha allah kon li tax ñuy wax daara ji moom noppi na muy dëkkuwaay ak yooyu moo si des te yooyu. lu ñuy dabaatal la waaye li nga xam moo war a doxal njàng moom loolu. noppi na mbaar mu defar classe yi war a jàng defar nañ ko ba noppi. waaye nag di soññewaat ñëpp. kuy tàmbalee ko sama bopp. si njabootu Seex Ibra rek laay wax ba pare doo ko dem si ñi nga xam ni. ay doomi xoloon ñun ñi nga xam ne lu nu am Seex Ibra ñu ko defal. lu nu man mooma. lu ñu jàpp mooma nga xam ne dara wuutalagu leen ak nit ñi lu dul Seex Ibra gi aw santam li ñu yor rek. moo ñu wuutalee ak moom. te ñu am ci teraanga ji june. kon maa ngi soññi nag ñu liñ ci am loolu ñu delloo ko si daara yi ndax du kër gu kenn di doon. ku fa def sa alal léegi mu lay fekk fa nga ne. te kenn fii ab jaarwaay la boo xam ne kenn yàggatu fi nit. damay wax ni bis bi mu juddoo la aw fanam di tàmbalee wàññi ko bis bu mu dundati ñàkk na ko bis bu mu dundati ñàkk na ko day gën a jege dee te ginnaaw fañ jëm dara du fa doy ni ko sëriñ Saliou waxoon ni su doomu aadama dina ñaari biir la ko yàlla sàkkal biiru boppam bi nee na bu mu ko yitteel ndax yàlla mi ko sàkk dana ko def dana ko jox lim ci am bis bu set man yow sëñ àll bis bu set nga añ ci añ boo xam ne borom suuraale wala dëgg la boobu te dala ko yéene loolu boo fa àggee kon loolu mooy fàggu suñu borom fàggul na yére yi itam noonu da ngay nit day ñëw yére ñëw jox la dëgg la kon mel na ni bii ma sol rek xam naa dinaa si dëkk incha allah kon suñu mbiri kon ak sëñ Mamour mii xam nga ni mel nii waaw kon xam nga suñu mbiri bopp suñu borom yorul nañu li nga xam ne nag mooy suñu yëfi jëm yi nga xam ni mooy li jëm ëllëg mooy biir bàmmeel lu ñu fa deful duñ ko fekk te lii nag jëf la joo xam ne ku fa def sa yëf doo ko rëcc ndax fii ak daara jaa ngi taxaw jëf jooju du dakk mu ngi mel na tabax jàkk wala gasub teen wala xàll aw yoon moom mooy def sa alal ci daara maa ngi si soññi ñi nga xam ne ñoom la Seex Ibra sëtoo bàyyi leen si kaw jamono bu leen si kenn jiitu doo ko see soññi taalibe yi nga xam ne lu sotti ñoo ko sottal ñu fas yéene tàmbaliwaat bâtiment yi nga xam ni fa la ñuy jàng dëkk maa ngi si soññi ñëpp daal boobuñu kenn numéro compte yi ñu ngi fi numéro yi sëñ Modou mi ngi fi ku si yooyu yëpp doon ko jàll ko si xam ne bëgg nga see def sa liggéey rek ñu ngi la si soññ ku si defoon tim defaat ndax julli li muy baax bis bu set ñu def ko doon julli woon naa démb du ma julli waat tey kon lu baax tamit doone añoon naa démb du ma añaat tey wala añ naa du ma reer ni loolu mel nag ni la jëf lu baax jëf ju baax noonu jëf ju baax ko ëpp doole te suñu borom nee na fa man yaxmal misqaala saratin saran yarahu fa man yaxmal misqaala saratin xayran yarahu ku jëf lu baax doonte aw feppal da nga ko gis ku jëfu safaan da nga ko gis ñi ngi ñaan yàlla dimbali ñu ba suñuy jëf yu baax yu ëpp te lii jëf ju baax la joo xam ni ku si def si yëf doo ko rëcc kon ñu ngi si soñ ñëpp di jaajëfal nag soxna Nabou Fall mii nekk Ndakaaru sëñ Basiiru Fallum sëñ Taala Yaasin ak ñi ñu àndal ñëpp di jaajëfal waa Thiès sëñ Daawdu Jàll ñooñu li ñuy wax dañ leen di beral seen cantuk bopp ndax sëñ Aliou booy dox ba mel ni da ngaa xaw a tële ci misaal ke la fa fekk yëkkati la ba nga taxawaat ñoom loolu la ñuy def dañoo woote comme ni ñu wootee ci liggéey bi ñu gis sunu appel ci télé bi ñu jëf ci jëf joo xam ne ñun ñi nga xam ne ñun la moomale daara ji sax jëfuñu ko sëñ Abdoulaye Diallo nee na ma daa am ci biir Madina Fall dox na ba yàgg am ko ne ko ñun seen yëf suñu yëf ngeen jël ndax lii ñoo ko waroon def ndax kooku daa bokk si ci Seex Ibra wala mu bokk si ku Seex Ibra defal maam mu ne ko déedéet jëlu leen yëfam maam ba ñuy soo ñu ñëpp ko déggoon yéen da ngeen a gis ne seen yëfa ngeen jël ko rek yëfi Sëriñ Tuubaa ak Seex Ibra amut ab juddu amut aw sant kenn ku ne noo si tooyee rek noo si jëfe noonu nga si tooyee kenn ku ne Seex Ibra li tax ñuy tudd Sëriñ Tuubaa di ko tudd mooy liggéey kese ñëw def Sëriñ Tuubaa ni ko yàlla def teg ko fi mu ko teg loolu moo waral keneen ku jëfe noonu tim ba fi mu toll yàlla mi doon fay lu baax moom mi ngi fi jógewut yàlla amut distance amut heure doomu aadama ñoo am loolu waaye yàlla mi fayoon Sëriñ Tuubaa lu baax fay ko Seex Ibra
mi ngi fi ku jaar si yoon woowe jaarale ko si ñoom da nga am lu baax dëgg la lañ am nag yàlla leen ko jagleel waaye am lu baax moom ku def lu baax am ko dëgg la ku def lu baax am lu baax ku def leneen am leneen wax dëgg yàlla kon nag def lu baax rek moom moo am solo ni ko waykat bi waxee xam naa ni sëñ Mamour ñu ñëw tuuti rek si mbokk yi nga xamante ne ñoom lañ àndal tey jotaay bi Serigne Adama Baro ak Serigne Abou Sow jóge ba kon Thiès xam naa ni Serigne Adama Baro bi bokkul ak Adama Baro bi ngeen di dégg di président bu Yaay Jamm kii Adama Baro Cheikh Ibra la kon di ko ziar ak mboolem mbokki Thiès ñoom nga xamante ni dañoo dégg liggéey bi ñëw sofu si xam ni it lépp rek maam Cheikh Ibrahima Fall la kon ngeen xàmmee leen bu baax a baax Serigne Adama ñu ngi lay ziar bu baax a baax yaa ngi mbokki Thiès yëpp ak kuréel gi nga xamante ni moom ngeen nekk di liggéeyal maam Cheikh Fall kon ànd ak ñoom daayira Jazbul Murid ngir liggéeyal Cheikh Ibra tàmbalee ko ci daara Jazbul Murid. bismillah jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jaaraam maam Cheikh Fall Lamp. salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi siyaar mbokk taal bi yëpp di ko tàmbalee ci ki nga xam ne moo fi Serigne Touba di sëñ Mountakha di ko ñaanal. mu yàgg fi loo tànd ak wër di ko ñaanal tamit sëñ Cheikh Jëmm mu yàgg fi loo tànd ak wër di siyaare tamit suñu buntu ci yoonu murid bi muy sëñ Modou Makhtar Mbacke di waa kër sëñ Mor ma jigéen féete ca Mbuur di siyaare tamit kilifa jotaay bi sëñ Basirou Fall waaye ñi ngi siyaare tamit sëñ Mamour ak sëñ Alioune Badara di siyaar suñu mbokk taalibe yi nga xam ne nii ñoom ñoo jógee ba Mboro ak sëñ Abou Sow mi nga xam ne dañu ànd ak moom jógee ba Thiès liggéey bi nag comme sëñ Albada ni ñu ko waxee rek maanaam yéene ko lal ci yéene gi ba mu taxawee ndigal fekk ko ci tegu ci kawam kon daanaka jëfe rek a war te bi loolu amee yi tamit mbokk taalibe yi nga xam ne dañu féete Thiès dañoo jóg kenn ku ci ne ni murit nga te yee ndigal bu taxawee rek da nga kaa war a jëfee ba tax na loolu tax ñu ànd ñun mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo féete Thiès Mboro Ndakaaru ak fépp ci biir réew mi fas yéene ànd ak ñi nga xam ne ñoo fii suñu kilifa ci maanaam kanamu sëñ Modou Fall bu sëñ Amdi Yacine Fall nga xam ne moo jiite maanaam liggéey bi loolu amee tamit ñu ànd fa ak suñuy kilifa yi nga xam ne dañu féete Thiès te ñoom it kenn ku ci nekk ñu di jëf ci liggéey bi ndax saa su nekk rek bu ñu waajee bay yóbbu àddiya ñoom kenn ku ci nekk da nga ci yëkkati ci seen doole ak seen xalaat yi tamit maanaam ànd ceeg ñun ba maanaam li ñu am yéene ci àddiya bi mu kawe suñ njort ku ci mel ni sëñ Amdi Touba Ndiaye moom ndeysaan da ci Baye Amdi da ci tabbi lu baax sax di ko ziar bu baax ndeysaan di ko ziar sëñ Saliou Niang yi tamit moom dafay ànd ak ñun ñu nekk Touba Jaxaaw ak sëñ Wadane Ndong sëñ Fallou Sow itam sëñ Cheikh Diop Ginaar moom i tamit da ci ànd ak ñun Serigne Sey yi tamit sëñ Baara Cissé ak sëñ Mor bu Touba Thiès moom tamit dafay ànd ak ñun ci liggéey bi waaye tamit dañ fi am ay soxna yoo xam ne ñu jàmbaare lañ ñoom i tamit ci liggéey bi dañ ci tàbbi bu baax a baax a baax a baax ku ci mel ni soxna Adja Rama Ndiaye ak soxna Dior Diagne moom parent ak soxna Rak Badiane ñoom i dañ ci barkeelu bu baax signal yi nag liggéey bi moom daanaka dafa doon loo xam ne ni maanaam bii mooy suñu juróom-ñaareelu yoon bi ñuy yóbbu addiya bi ñu jàppoon ko ci ajuma ji mu tombeek fukki fan ak benn ci weer bi ñu war a yóbbu addiya bi daanaka mu doon loo xam ne nii day kawe suñu njot lool ndax yéen gi ñu am liggéeyal ko maam Cheikh Fall dafa doon loo xam ne nii mënuñ ko en tant que murit en tant que Baye Fall mënuñu ta doon loo xam ne ci ñun day yomb ndax mbirum maam Cheikh Fall kat mayewut day jaay dëgg la te ku ci bëgg a barkeelu wala ku ci bëgg a tabbi faw mu doon loo xam ne ni da nga koy jaayante sa digganteeg maam Cheikh Fall xanaa damay ñëwaat rek ci li nga xam ne ni mooy sëñ Baye Alioune bi nekk kunun di ko siyaaraale ci de passage moom nga xam ne daf ñuy soññ bu baax a baax ci liggéey maam Cheikh Fall bi te itamit
liggéey bi sëñ Aline dañ ci ànd ak ay daara yi nga xam ne dañoo nekk ci biir kuréel gi muy Miftaahu Xayri bu sëñ Ibra Badiane Miftaahul Muna bu sëñ Saliou Diouf Nuuru Daarayni bu sëñ Massamba Sey Jëzbul Xulóob bu sëñ Moustapha Ñing Xidmatul Xadim bu Maysa Bey ak Xidmatul Xadim bu sëñ Cheikh Balde Touba Jaxaaw bu sëñ Saliou Ñang daayira Fusti bu soxna Fama Gueye soppe sëñ Mourtada bu sëñ Ibou Thiam daayira Maam Jaara bu soxna Jaara Seck waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall bu sëñ Lamine Sow Chifaawul Muridina bu sëñ Mbay Sarr jiite taw si xaar bu sëñ Ablaye Dieye xidmatul Xadim xidmatul Rabbal Alamin bu soxna Maam Mariam Ñang ak Munawirul Bunaya bu Mouhamadul Badiane tasaw subaan tamit bu sëñ Aliou Thion am na ci yeneen daayira yoo xam ne ñu ci biir xaw nañoo sakkat waaye nag li am solo mooy waa Thiès moom li ñu xam si ñoom mooy ay jàmbaar lañ moom fu ñu wootee liggéey Maam Cheikh Ibrahima Fall kenn du leen si jiitu li ko waral nag mooy Thiès moom Thièsub Cheikh Ibra la ndeysaan xam naa ni sëñ Mamour moom dina si dëkk lu am solo waaw ndeysaan waaw liggéey bi nag maanaam dafa am noo xam ne dañ ko tëddee woon mooy maanaam addiye yi di ndax mbooloo yoo xam ne dañuy bëgg di tàbbi ci liggéey bi waaye tàbbi bi mun na bañ a doon loo xam ne nii maanaam dinañ am information bi bu baax a baax ci li nga xam ne nii mooy liggéey bi ba tax na ñun dañuy ànd ak suñu kilifa dem siyaari daara yi te daayira bu ñu siyaari tamit bu ñu demee dañ lay jébbal liggéey bi wax la li nga xam ne ni moom la ndigal yi ñu jot ci liggéey bi bu ko defee ñu waxtaan ceeg yéen yi tamit am mbir moo xam ne nii maanaam dañ ko fa taxawal pour liggéey bi gën a gaaw mooy maanaam ay enveloppe yoo xam ne dañ ko waajal enveloppe benn bu ci nekk maanaam lim la ndax am na lim boo xam ne dafa toll ci 11 am limu 28 am limu 33 am limu 44 am limu 66 am limu 114 ak 313 te nga xam ne tey ji ku bëggoon ñëw sofu si liggéey bi wala bëgg si am ay xibaar wala bëgg a jëf ci jëf ji nga xamante ne moom ngeen di yóbbu di ko liggéey si Maam Cheikh Ibrahima Fall jaare ko ci daal Jazbul Murid fan lay jaar ak yan numéro la mën a woote waaw loolu dafay am solo ndax maanaam am na ci numéro yoo xam ne nii ñu ngi koy yombalal mbokk taal bi pour kenn ku ci bëgg a tàbbi mun na jokkoog sëñ Saliou Diouf moom mooy jëwriñu Nafis ci 77 634 47 28 waaye tamit dañoo war a yóbbu addiya fii ak àjjuma ji doon sàkku ci mbokk taalibe yi tamit kenn ku ci nekk bu dee am nga yéene barkeelu ci liggéey bi mën nga ko def fii ak alxamis bii ñu jëm bu ko defee maanaam ñu mën a jébbal addiya bi fii ak àjjuma ji daanaka loolu moom mooy doon li nga xam ne nii moom lañ am yéene def te maanaam bii di ñëw ñu ngi ko tuddee soxna Jaara Buso nga xam ne mooy bi ñuy waajal pour yóbbu addiya bi kon daanaka ci liggéey bi rek dañ ciy woowaat mbokk taalibe yëpp ndax ànduñ ci ñun rek même ñi nga xam ne ni ñi ngi ciy dégg léegi sëñ bi di ci ñëw ci wàllum ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllum jàng nasaraan gi ànd nañ faak ñi nga xam ne ñoo nekk université bu Thiès muy daa Jaalibatu Saada ñu ànd faak aussi tamit étudiants yi nga xam ne ñoo ngi ENSA ñoom bu nga xam ne sëñ Modou Mbacke moo leen jiite ñoom kenn ku ci nekk yi tamit yaa ngi def sa kéemtalaay kattan ngir maam liggéey bi gën a jëm kanam te du seen doole kese waaye seen xel ci maanaam li nga xam ne jot nañ koo jàng ñu ngi koy waajal bu baax pour mën a yi tamit am leen loo xam ne dinañ ko mën a sofaat ci liggéey bi kon daanaka di xanaa di ñëwaat rek ci numéro bi waaw 77 634 47 28 képp koo xam ne nii bëgg nga tàbbi ci liggéey bi rek mu nga jokkoog sëñ Saliou Diouf mi nga xam ne moom mooy jëwriñ Nafis jaajëf sëñ Ablaye tamit moom it ku jàmbaare sëñ Ablaye Diallo moom it tamit moom moo jiite liggéey bi fële te wax dëgg yàlla mi ngi ciy def kéem tolluwaay kàttan jaajëf sëñ Adama wax ji am na solo loolu xam naa ne le temps ñu ñëw si sëñ Alaaji Diop xam naa ñu passe ko micro bi sëñ bi kon ñii de moom xam naa ne gis nañ dégg nañ yoon wi di ay jàmbaar xam naa lim si daayira Thiès ak Thiès ñu faboo bu ñëpp defoon ni ñoom yaakaar naa ni mbir yi lépp dina sori lool. ni ma la ko waxee léegi xam nga nit ku yanu ku yor aw say wu diis bu ko yanu nga moom kese na si àll nga bett ko fa jàppale ko sayoo ñoom noonu la ñu def dañuy ñoo xam ni
mën ne su leen a fay. waaye ki ñuy liggéeyal mooy suñu borom am na fay. waaw wallaahi suñu borom. moo fi wàcce alxuraan santaane ñu jàng ko. dëgg la. ñun ñu nekk ci fexe jàngal ko gone yi. ak ñi ko bëgg a jàng. dëgg la. ñoom ñu ñëw di ñu si jàppale kon li ñuy def seen bopp lañ koy defal. dëgg la dëgg la. njariñ la loo xam ni. luñ ci def rek seen bopp lañ ko defal kon ñu ngi si soñ ñëpp te di wax ñi nga xam ne ñu ngi ñuy dégg di ñuy seetaan. ñoom ñii fuñ taxaw ñoo leen yónni. dëgg la ñoo leen tax a dëgg la dëgg la. waaw kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. xam naa mën a jokkook rek kenn si ñi nga xamante ne ñooy mbokk yi nga xamante ni ñoo jóge Mboro ni ñu ko waxee di Serigne Alaaji Diop sëñ Abdou Lahad Diop sëñ Moussa Diop sëñ Daouda Diop ñëw teewal fi ñooy mbokk yi nga xamante ne ñoom lañ nekkal fële ca Mboro di fàttali ni it kon Baye Naar Fall ñu ngi koy jeex bu baax a baax moom sëñ Amdi Yacine moom it di jàmbaar nekk fii si Ndakaaru moom it si Nations Unies di jàmbaar si daayira bi di si taxawaay bu am solo ñu ngi koy jeex ak mboolem mbokk yi rek kon di taxaw mbir mi di fàttali nit soxna Jee Fall mu sëñ Moussa Fatikan moom it xam ngeen ni jàmbaar la lool di bisub consultation gratuite bi nga xamante ni da koy def ni kii kon alxames bi ñu dëgmal rek foofee ca Mbàkke Paaleen di ci woo mboolem mbokki jullite ak mbokki taalibe yi ndax moom it liggéeyal maamam rek moo ko ñor fàttewuñ ko benn yoon soxna Jee Fall di ko ziar bu baax a baax mu sëñ Moussa Fatikan kon sëñ Alaaji bismillah ñu ngi lay ziar bu baax a baax xam naa si kàddu yi tënku rek ok asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaar bu baax. ñaan Mouhamadul si Muntaxa bi teewal sëriñ bi ak sëriñ Jëmu Faal suñu yokk seen liggéey. ñu sàkku ci liggéeyal seen maam suñu borom yeggale ko. di nuyu suñu sang bi xam ne moo fi teewal Ibrahima. tey suñ ko gisee rek suñu xel lay dal ngir ni am nañ beneen taxawaay ci liggéey bi waaye di sant waa Mboro bu baax rawatina waa kuréel daara Jaalibatu Maraaxib bu suñu am satu borom Jaalibatu ak waa Kaana Xan ak Saadru Daareeni ak yeneen kuréel yi xam ne si biir ñu wax Baay Faal waaye bala ñu dugg ci daara Jazbul Murid ji ak liggéey bi tax ñuy woote ñaari bayit yi nekk ci Jazbul Murid dama ko xool rek ni sama waxtaan ci Cheikh Fall du ma ko bind ñaari bayit yi moo ma firndeel loolu ndax wax di xawa ji la si ne daamoo fi xidmati yi waxab ji daa am alif avant xum gi alif gi mooy lema lif boo xam ne loo xam ne bu amee du amati na la si na saaro li xidmatil falahu maw ji si ko di yaaru wastal janna boo xoolee falahu ji daa am alif saa boo gisee dafu ak dafa suñu tuwaa day bind dafu ak jalb su nga dafu day am lamalif jalbu day am lamalif su ne dafu la ba amee lamalif loolu dana tudd ñëwati wa dambiran kulla gis nga ko du ñëwati waf tax la naa kulla i dog du dajati man laa waxee bu baax loolu ki ni liggéey ku mu doon ndeysaan beneen bi suñu maam yi nga xam ne moom yaakaar tey ëllëg du moom na yaakaaruñ ko mooy Cheikh Fall la ilaha illallah addoom bis dana ñëw danañ foo la jëf jël wax muy jëf su boobaa ñi wóo Fall la wax ñu ma yaakaar tey wóo Fall xam nga ñi wóo Fall ak ñi yaakaar Fall bokkuñu de dëgg la su boobaa na ngeen sax ci jëf te mooti wax la ilaha illallah waaye nag ma tegal la ñaar rek ma yomal xayam ba yàlla fay wax nag bàyyi jëf bàyyi jëf ndeysaan jërëjëf bi ci doole ko mooy addiya ndeysaan haddiya xëla ak deel ak yaa xël gi 5 la deel 4 yaa 10 muy 19 malaaka yóbbu ni sawara 19 lañ ku jox addiya doo leen gis la ilaha illallah kon Cheikh Fall du ku nuy fooyee daal ndax yàlla ñëw na ci daara Jazbul Murid mooy tarbiya tasfiya tarxiya doo ko ñëw ndeysaan Cheikh Fall nga noonu te suñu tubaab am na waxoon Cheikh Fall de dana woon adoom maye ku la neex dénkaane ku la neex dénk naa borom daaru te doy na ma ca may naa Cheikh Anta waaye Ibra Fall laa jënd ngaa jënd te te ku ñaan ñàkk bu jëndee am. waaw cey. beneen bi suñu tubaab bi ñuy jamono nee na fekk naa fi juróom lu suñu moom lim sànni lim maye lim joxe lim able lim jaay
suñu tubaab ne ñeent yi soxla ma ko te man wax si mi bari ba ñeent yi leen lekk de suñu tubaab daa jënd maanaam seera maam Moussa Ka ni ko yan ba ngeen a xut bi ak abdaliet attanuñ ko yaa ko fob raw gaaña ok dëgg la yaa ko fab raw gaaña da ngeen di wéy tuutul ba laay kon kooku ay mbiram dafa raw luy xalaat dëgg la de sëñ Mamour sama waa ji de dina ñëw jotaayu murid moom man da nga ñëw jotaayu murid waaw tënku na loolu waaye yow moom faaw da ngay ñëw jotaayu murid rek mu gën a yaatu incha allah xamaa li duuf ci nag yi lépp xajul si ci ni ak Cheikh Ibra waaye am na solo lool waaye nag liggéey bi maam daara ji maam addi ji maam li ñu ko war a bàyyi xel mooy dama dëkk ci biir waxtaani gars yi ñu jàpp ni mën na yàq pas-pasu murid déedéet mënuñu ko dëgg la ndax nañ gën a soññ dëgg la bàyyiwuma kenn su ma tuddee Serigne Fallou Diouf di sëtub Mamou Jëtti bàyyiwuma kenn dëgg la teg cee Baye Modou Guèye di Baye Fallou kër Serigne Touba su ma tuddee ñaar ñi rek tudd naa Mboor ñëpp Mboor bàyyiwuma gépp kenn kon Mboor gépp dégg nañ la waaw sëñ Alaaj Diop di ko jaajëfal bu baax a baax ak mbokk yi mandal sëñ Abdou Lahad Diop sëñ Moussa Diop sëñ Daouda Diop kon ñooñu ñu ngi soññee bu baax si liggéey bu tedd bii nga xamante ni kon liggéeyul maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ bi ñu ngi si catal jotaay li nga xam ne su ma noppee rek mën a jàllale numéro bi wala mu mujjee ko rek duñ si xam naa ñaari kàddu yooyu tàggoo rek bu ko defee ñu mën a jàllale numéro yi ak numéro de compte yi pour ñi nga xamante bëgg nañoo jëf si liggéey bu tedd boobu jërëjëf xam naa danaa si dugal loo xam ne dama cee waroon a fay xaas waaye ngeen jéggal ma mu baal ma ko rek parce que yàlla ci laa koy ñaan dëgg la ah yéen moom liggéey dañoo toll ci waxtu jublu si koor muy liggéey bu rëy boo xam ne Baye Fall lañ ko si liggéey te ñu maa ñëw fii ba jóge fii waxuñu kon maa ngi si soññ bépp Baye Fall bu si ne rawatina ko aju si kër sëñ Cheikh Fall Khady Gueye dëgg la wér na koo xam ne sëñ Fall sa buntu sëriñ baa ngi soññ ci ndog yi bu baax a baax ñu waajal ko te xam ni liggéey la boo xam ne li tax julliwuñ wóorul mooy loolu dëgg la li tax julliwuñ wóorul li ñu ko tee def nan ko fonk rek kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ndax damay wax ni mbàkki nga xam ne dañu jullee ko woor xaaruñu seen kilifa ñëw jiite leen saa bu waxtu jotee dañuy dem julli ji kon ñun Baye Fall bu ñu xaar sëriñ bi ñëw di ñu laaj ci comité yi nañ koy yóbbu noonu nañ ko war a dox dëgg la ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp sant bi ñu ngi koy teg si ni ma ko waxoon ci loxol sëñ Modou Fall di siyaare ñu mbokki Baye Fall yëpp bawuñu kenn bawuñu fenn di siyaare nag soxna su baax su ma yendal ñu koy wax yaay Baye Fall soxna Anta Ndour ca jàmm gën ñu ngi koy siyaare bu baax a baax ak njabootam ñëpp ñuy waa kër sëñ Modou Gueye Ñaay maa ngi leen di siyaare bu baax bawuma kenn di siyaare sëriñ Ahmadou Ndiaye Ñaay mi nekkal waa kër sëñ Modou Ndiaye Ñaay fii te dëkk Escape Iron maa ngi koy siyaare bu baax a baax di sama nijaay maa ngi ñaanal ñëpp waaw maa ngi ñaanal ñëpp jàmm di siyaare ñëpp di soññewaat nag bu baax a baax nañ jàpp si liggéey bi ndax njariñ la jërëjëf Fall sëñ Mamour waaw sëñ Ndiaga nag moom sëñ Ndiaga day joxe àddiyee si liggéey bi moo tax xam naa ni noo ngi ziar bu baax a baax mboolem mbokk yi ñu doon topp yëpp waaye di ci bëral nuyoo ak ziar bu baax a baax waa Ndiarème ak waa Touba waa Thiès fii ci Ndakaaru di leen ziar bu baax a baax di ziar bu baax Serigne Modou Fall jëwriñ di ñaanal baax mboolem daayira Jazbul Murid yëpp ak mboolem soxna yi ci biir yëpp nag fàttewuñ nag waa kuréel Jazbul Murid maanaam kuréelu daayira Jazbul Murid bi nga xam ne ñoo ne ci groupe WhatsApp bi dëgg la ñu leen di ziar nag di jël nuyoo ak ziar yu soxna yëpp teg ci loxo soxna Bali ñu tegal ñu ko ci loxol mbooleem ñu nekk ci biir daara ji yëpp nag soxna Ndeye Penda ak soxna Benn ñoom ñëpp di leen ziar baax waaye di ziar baax sëñ Jili Diouf ñoom bàyyiwuñ kenn nag ndax ñoom itam xam naa ñu ñuy topp nii jombul sa en direct ci biir kuréel gi mooy WhatsApp bi di ziar baax Cheikh Abdou Lahad Fall moom sëñ Sassou Ndiaye moom itam di ko ñaanal baax ci bis bi nga xam ne ñu koy dégmal muy le 12 bii di ñëw incha allah le 17 fii ci Pikine te di mag di ñaan suñu borom defal ko jàmm ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall muy samedi bi di ñëw daal incha allah samedi bi di ñëw ci Pikine tëri bi mag waaye di ziar bu baax a baax mboolem ñi ñu doon topp ñëpp nag ci jotaay bi di ñaan yàlla suñu borom defal ñu dégg ak topp waaye di soññaat bu baax ci daara ji ñu def ci passif bu baax a baax itam te li nga xamante ni bii mooy pas-pasu joxe addiya ci liggéey bi itam sa borom dogal ñu dimbali ñu ba kàttanal ñu ba saa su ne itam ñuy am addiya duñ ci mën a def te du ci soññ mboolem ñu ciy topp ñëpp ñu wax ne nag xam naa koor gi mi ngi ñëw te xam ngeen taxawaay maam Cheikh Ibrahima Fall ci weeru ndog yi incha allah du ñàkk xam naa talaata yi di ñëw ñu def ci yeneen i jotaay incha allah bu soobee yàlla sëñ Mamour jërëjëf kon mbokk yi képp koo xamante ni bëgg ngaa am xibaar wala nga bëgg a jokk si daara ju tedd ji di daaray maam Cheikh Ibrahima Fall mun ngaa woo jëwriñ ji Serigne Modou Fall si 77
606 48 55 wala nga woo Sëriñ Xaadim Fall Sëriñ Xaadim Fall waaw incha allah mu ngoog waaw waaw sëñ Xaadim Fall it ku ko woo bokk si kon kuréel gi ci 77 925 70 74 wala ñi nga xamante ne xëy na am nañ jotee ci banque yi yu mel ni Ecobank seen numéro de compte bi di SN 094 141 029 554 901 bu fekkee ñi nekk bitim réew nag shift code bi day doon ECO C SNDA ngir mën a tàbbal seen liggéey si seen ñax si liggéey bi waaw di ziar bu baax a baax nag kon ni ma ko waxee woon mbokk yi nga xamante ne ñu ngi si teewlu tey bàyyi xel ku si mel ni Baye Naax Fall ndeysaan mu ngi yëglu di bàyyi xel jotaay bu baax a baax sëñ Demba Sarr ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom tamit waaye di beral nuyoo ak ziar nag sans bàjjan nu koy càmm ca Thiès ak Baye Cheikh Thiam ak mboolem waa kër ga ku si mel ni soxna Ndey Thiam ak soxna Njaga Thiam duñ leen fàtte benn yoon waaye di beral nuyu ak ziar nag sama xarit sama jigéen soxna Mam Marème Yaay Fall nekk fii ci Ndakaaru duñ ko fàtte benn yoon di ko ziar waaye soxna Marème Ndiaye di sët si sëñ Abdou Awa Ndiaye ñu ngi koy ziar bu baax a baax di beral nuyu ak ziar nag soxna Awa Gaye mu bàjjana su Fall si màggalu soxna su Fall bi ñu jógee samedi bii rek ak mboolem nag njaboot gi waaye di waaw soxna Ndey Fatou Thiam duñ ko fàtte benn yoon sëñ Mamour nag ni nga ko waxee tey moom ku ñuy wax Serigne Papa Ndiaye borom Tawfekh Couture moo defar daraaj yi nekk ci Géejawaay marché voilà marché jeudi waaye xam nga ni tissu bi nag sunu yaay Awa Gaye mu bàjjan Astou Fall moo ñu ko jox si màggal gi waaw sëñ Papa Ndiaye def lu rafet lii si 77 635 69 28 di ko ziar bu baax a baax di si ziarale sëñ Medoune Sey borom Tawfekh moom it di jàmbaaxu bu baax wax dëgg yàlla di jàmbar seen toit waaye yow nag moom xam naa ni taarkala sëñ Ndiaga waneel sama jëwriñ ji ndeysaan moom moo def lii waaw sëñ Ndiaga waneel sama jëwriñ ji ziar bu baax a baax di ñaan yàlla defal ko yàgg ak wér ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall barke sëñ Mourou Moussa Fall macha allah sëñ Assis Fall mu sëñ Mourou Moussa Fall ñu ngi koy ziar bu baax waaye di ziar sunu bàjjan soxna Daba Ndaw nekk foofu ci kër ga sëñ Assis daal tey moo def lii mu sëñ Mourou Moussa Fall waaw lii day tubaarkàlla sëñ Mamour kon mu ngi noonu jaajëfal mbokk yi nga xamante ne ñoo ñu doon teewlu ñëpp rek di leen jaajëfal yéen it si seen ko Pastef ak seen pas-pas sëñ bi di la ziar bu baax a baax di gën a sàkku ñaan jaajëfal mbokk yi ñu doon gunge si émission bi Serigne Ndiaga Seck Salihu Serigne Djili Ndiaye waaye te di ziar bu baax a baax Serigne Momar Diagne borom dënde yi si caméra yi jaajëfal leen jox leen daje incha allah beneen talaate si beneen Jazboul Mouride wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin amin faatu